bismillah yi ma doore way wi ci barkeem yaaram bismillah yi ma doore way wi ci barkeem yaaram bismillah yi ma doore way wi ci barkeem yaaram ki ñagal tànne fi aar leen fegal leen yaaram te musal ñaanal mi def yi soril leen yaaram ki fi daa jël tooñi bàkkaar yi wëy na waaye nag bu dëggal nekkam gi sellal mu yir la yaaram ki bakkan yi jooy na boom giig malay yaaram musibaak lor yen balaa yi nga ngaar joo yaaram xutbu dootu la tiim samaan jeex na leer gi yaaram ba weet dina laaj saalum góor gi yoro mbay yaaram ñetti fan la fa cër ya bañ far mu làqoo yaaram sëriñ Saaliw dootul am kuy niroog moom yaaram sëriñ Saaliw dootul am kuy niroog moom yaaram sëriñ Saaliw dootul am kuy niroog moom Sénégal ana ki ñu daanal yërëm jam ñaange ki jotal tawasul yee ki tilul way tooñ yee sant laa war yaa nu jàlle yaaram ndaw ñi xam nañ ndaw ñi am nañ ndaw ñi yaru nañ Bonjour madame. Bonjour. Comment vous allez? Je vais bien. Nous sommes les enquêteurs de Sénélec. Nous sommes ici dans le cadre de la campagne Jokko ak clients yi. Jokko ak clients yi. Attendez s'il vous plaît. Allô chérie? Allô, oui, chérie. Les enquêteurs de Sénélec sont là. Les gens de la Stanelec? Mais chérie, tu sais bien qu'on est à Woyofal. Qu'est-ce qu'ils font chez moi? Attends. Donc, Monsieur Diop, vous n'êtes pas au courant que Sénélec a initié une vaste campagne nationale de sensibilisation? Jokko ak clients yi. Ah oui. Des enquêteurs de Sénélec vont chez les clients pour recueillir des informations techniques concernant leurs installations électriques, mais aussi d'identification. Ils relèvent les numéros de téléphone et prennent les adresses e-mail dans le but d'améliorer la qualité de service. Ces données permettront désormais au client de recevoir sa facture par mail, d'être informé des avis de travaux, de traitement de réclamation ou de demande d'information par SMS. Tout ça pour une meilleure prise en charge des clients. C'est une manière pour nous, clients, d'aider Sénélec à mieux nous servir. Il n'y a rien à craindre. Ok, chérie. Reçois-les. D'accord. Bonne journée à toi. Entrez s'il vous plaît. Yanu moome la ilaha illallah Maam Seera Faal yanu moome la ilaha illallah ay Karim Fallilo ay Karim Sëriñ Fall mooy sa baay la ilaha illallah
ama am solo mu yëkkati baatu kalimatul xaq muy la ilaha illallah kooku moom mooy Pape Diallo di dirigé groupe Karim Zikroula ñu koy jaajëfal bu baax a baax si lu mu jot a yëkkati léegi mbokku téléspectateurs yi nuyu nañ leen di yaakaar ne yéen ñëpp vous passez un très bon après-midi bienvenue si seen biir émission toi-même tu sais vendredi 7 décembre 2018 l'essentiel lañ leen di jox nuñ ko daan defee rek lañ koy defee di ngeen am lii di Actubuzz tey nag Actubuzz dañoo indi lu ama am solo muy di grande distribution après Auchan Carrefour demande à s'implanter loolu incha allah dinañ ci yaatal après Actubuzz xam ngeen ne dañuy am lii di actualité politique et sociale tey nag ku ñu koy jox di Mansour Sow nag tey du ci wéet benn yoon da ci dalal ab invité am il se nomme Mamadou Djité il est le chargé des élections du PUR ñoom ñaar nag dinañ waxtaanee lu ama am solo muy di congrès d'investiture les verts et blancs persona non grata au Dakar Arena Tour gis ngeen ne fan yi dafa nekk coow bu bëree tout à l'heure dinañ ci waxtaan nu mu gën a yaatoo comme tous les vendredis xam ngeen de kii di Mbaye Sène moom nag dans sa rubrique Actu Sport Mbaye Sène dinañu indil ay actualités yu ama am solo it première bi mooy NBA affiche de cette nuit football local programme 5e journée Ligue 1 et Ligue 2 et la dernière actualité mu ngi concerner football européen les affiches en Angleterre Italie et en Espagne ça sera tout à l'heure inchallah vendredi bu jot xam ngeen ne kii di Maymouna Niane dafay ñëw Maymouna Niane nag lépp li nga xamante ne moom moo laalee ci média bi moom moo ñuy indil ay information yu ama am solo tey nag daf ñoo indil benn actualité nga xamante ne mooy laale ak kii di Sidi Lamine Niass moom nag jamono ji mu ngi dallu bu baax a baax fële ca Kaolack xanaa rek di ko ñaanal yàlla yërëm ko te it mu yéexee ñu tey nag kii di Maymouna Niane dina indi actualité boobu mu ne Sidi Lamine Niass repose enfin à Kaolack le gala annuel des reporters des jeunes reporters reporté à une date ultérieure incha allah dinañ ci ko waxtaanee chaque fois saa bu ñëwee xam ngeen ko it daf ciy dalal benn invité ñu indi benn sujet bu am solo tey nag ku fi dalal il se nomme monsieur Ibrahima Bakhoum moom il est journaliste formateur ñoom ñaar lu ñu fas yéene waxtaanee di média et nouvelle génération le regard des doyens kii di Koura Bokum it dina fi nekk tous les vendredis Koura Bokum nag tey ñu ngi fi fas yéene toogal wala ñu muy fas yéene waxtaanal tey mooy ñi nga xamante ne dañuy bëgg banaan ñi nga xamante ne dañuy faral di lekk banaan amaana na ñu ngi koy consommer mais xamuñu lan moo leen composé donc nañu bàyyi xel bu baax a baax kii di Koura Bokum nee na banane le fruit aux 1000 merveilles am nañ fi it ci deuxième partie bi événementiel suñu premier invité moom mooy Vieux Ndiaye lui il est le chargé d'organisation et de communication du festival Fashion Mode ñuy waxtaanee nag 4e édition Fashion Mode la touche de Jump Production suñu deuxième invité ba tey ci biir événementiel bi il se nomme Mass nag nee na moom mooy borom sañse Sénégal moom nag moom mooy promoteur de la nuit du sañse Sénégal ñu fas yéene waxtaanee la nuit du sañse Sénégal l'élégance dans toute sa splendeur mbokk téléspectateurs yi lii la xanaa rek da ngeen koy teewlu en attendant ñu waxtaan ak suñu invité musique bi macha allah di Pape Diallo ñu gën ko xàmmee nag si turu Karim Zikroula plaisir la pour ñun ñu dalal la fi nga yëkkati fi lu ama am solo nga dolli waale ci nga ne Mame Cheikh Fall moom moo ñu moom à chaque fois dañ koy faral di dégg si sikarkat yi mais ñu bëri duñu comprendre lan la ñu mën a jàpp ci baat boobu. di sant suñu ñaari waajur di sant suñu wasila si napp ko yi Mbàkke bi Sëriñ Fallu noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Galas Mbàkke taw si napp ko yi Sëriñ Fallu di nuyu waa plateau bi nga xam ne ñoom lañ ci fekk fay nañ la bu baax a baax di leen def seen wàccuwaay Pape Diallo Karim Zikroula ñu ngi jégalu micro bi xanaa rek ñu ñëw
defar ko léegi en attendant ñuy woyal suñu waxtaan ak yow dañuy jàll léegi ci Actubuzz nag tey ñuy waxtaanee la grande distribution après Auchan Carrefour demande à s'implanter ñu dugg léegi jingle daal di yem si waat. Distribution après Auchan, Carrefour demande à s'implanter à l'Assemblée nationale ce jeudi pour le vote du budget de son ministère. Le ministre du Commerce a fait une révélation aux députés. La chaîne de distribution française Carrefour a fait sa demande d'autorisation pour s'implanter au Sénégal. Une information qui ne va pas plaire aux commerçants locaux qui déjà, depuis l'arrivée d'Auchan, ne cessent de vociférer. Alioune Sarr a souligné que les services compétents sont en train de traiter le dossier Mansour Sow mu nekkaat beneen coow boo xamante ne dina naqari bu baax ñi di suñu commerçants locaux yi man li ma lay njëkk a laaj moo di est-ce que du indiwaat ay conséquences laa bëgg a wax ci suñu économie réew. Bien sûr, il faut s'attendre à ce qu'il y ait des conséquences sur l'économie nationale, notamment avec ñi nga xamante ni ñoom ñooy nos commerçants locaux ñi nga xam ne ñoom ñoo yor fii tey jii boutique gu mbagg yeeg ñi nga xam ne dañoo yor ci boutique ci koñ yi parce que ñoom déjà bari na ci ñoo xamante ni Auchan xoj na leen sonn nañ jamono jile moom moo waral peut-être ñu amal yenn yëngu-yëngu li ci depuis un certain temps même ñu leen di dégg buñ ci bëggee ñëw rajouté waat ci keneen koo xam ne mën nañu ko méngale sax ni que ni lu ñu ciy dégg moo gën a yombale Auchan dafay nekk lu doy waar ndax yaakaar naa ni mën nañu def donc àdduna bi egg na foo xamante ni mënatoo tëj rek say frontière ni kenn du dugg loolu moom kenn xalaatu ko loolu mënul nekkati maintenant nag di nga def di nga fi indi ay benn réglementation boo xamante ni dina permettre tey jii ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ñu yor économie parce que bu ñu xoolee secteur tertiaire bi la bari na ci ñoo xamante ni tey jii ñoom ñoo yor lu bari ci di contribuer significativement même ci li nga xamante ni moom mooy essor suñu économie ñooñu boo leen bàyyi ñu fragiliser leen bàyyi leen ak ñële nga xamante ni tolloowul sax ils ne boxent pas sur le même ring bu yàggee day indi gaañu yaakaar naa lu ci mënti nekk rek nguur moom buy jël yaakaar naa ne ay yenn décisions yi war nañ ci xalaat bu baax a baax ñi nga xamante ñooy nationaux yi maa la gën a sama bopp nag du bañ naa la yaakaar naa war nañoo gën a xalaat lool ñi ngi dugg ci Zelekaf bi ñi ngi dugg ci yeneen ak yeneen yoo xamante ni daf ñu tey ji tënk ba mënatuñul yenn yi ñu ne dañuy tëj suñu frontière kenn du dugg waaye bala ñuy ubbi ba mu ni ngàmbalang tamit nañuy permettre xalaat ñi fi nekk ba pare dëgg la mu nekk lu am solo ma ciy interpellé monsieur Ibrahima Ba mu nekk journaliste formateur tey am na ay journalistes yu bëri ci sa loxo lañ jaar yaa leen jot a tatagal comme ni ñu koy waxee au fait est-ce que jotul tamit commerçants locaux yi ñoom aussi ñu jéem a mën a booloo parce que tamit Sénégal moom moo choisir tijjeeku te bu ñu nee tijjeeku tamit munoo ne dafa am ñooy nangul am ñooy bañal suñu commerçants locaux yi tamit est-ce que jotul ñoom aussi ñu booloo. asalaamaaleykum xam nga tijjeeku tekkiwul def nii rek bàyyee bu ku ñëw dugg du noonu réew moo dem dafa nekk dañuy organiser seen affaire ba nga xam ne ji yow may gan bala nga fay dugg dañ lay wax condition yaa ngi ni nga fay duggee benn ci condition yi mën na nekk ne distributeur bu fi bëgg a ñëw ñooy la seetal ci commerçant yi fi nekk yaa xam ku la ci neex ngeen ànd kooku am ci pourcentage bu rëy ci biir loolu ngeen liggéey loolu benn bi beneen bunt bi mooy mën nañu wax ne ji d'accord li ñu ooyee produit du cru yi nga xam ne fi li nga xam ne lépp fii lañ koy béyee nga def ko priorité bala ngay importer benn kilo bu jógee bitim réew nga koy jël fii ba noppi loolu mën nañu ko defee noonu bu ñu ko defee ki nga xam ne mooy liggéey fii dina ci gis boppam moo xam ci wàllu partenariat bi maanaam bu fekkee ne ji société ngeen di def bon waa ji am ci lu bëree bëri bu amul 51% yi du am lu bëri la ci des mooy ngay loo xam ne lépp lu ñu béyee fii bala ngay jëli lenn fenn nga distribuer ko fii du tere quand même ba tey dina ki nga xam ne moom mooy distributeur bu ndaw bi maanaam jaaykat bu ndaw bi moom loolu dina ko indil coono waaye comme dañu wax ne ji tëju bi mënut a am buñ tijjee tamit dañu tëjee ci kaw ci loo xam ne dafa yenu maanaam la ci des mooy lan la ma mos a dégg benn candidat noonu wax ca présidentielle lu 2012 yi mu naan Sénégal moo neex tey moo tax léegi ñëpp bëgg a ñëw Sénégal moo neex tey ñëpp bëgg a ñëw Abdoulaye Wade laa déggoon muy wax loolu moo ci ne donc fi mu nekk nii yëf yi ñëpp a bëgg a ñëw
mu ngi ci biir média yi xëy na bu ci waxtaan bi. dëgg la mu nekk lu am solo ma ci may ñëw ci Mamadou Djité nekk le chargé des élections du PIO monsieur Ibrahima Bakhoum wax lu am solo da ngay gis ne idées yi ñu ngi fii chaque fois bu ñu waxee problème dina am ñu lay jox solution mais lan moo tax du ñu dem ci solution yi directement bu fekkee ne idées yi ñu ngi fi solution yi ngi fi. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di leen jaajëfal ci dalal bi ngeen ma dalal ci plateau bi ci nuyu doyen yi nga xam ne ñoo ma seq. yaakaar naa ni sagesse bi nga xam ni moo nekk ci ñoom yàlla na ma inspiré tey. à travers li may wax. bu ko defee xam nga économie moom choix la ay choix dañu nekk ci monde boo xam ni libéralisme moo teg tànk adduna bi maanaam il faut que ñu ubbi marché yi mën a ñëw ñu bàyyi ñi nga xam ni ñooy acteurs yi commerçant yi société yi ñu jongante seen biir te jongante boobu buñ ko bàyyee noonu ñu jaar yoon parce que doole yi tolloowul donc état nag loolu mooy responsabilité loolu tax ñu teg fi état pour ñu réguler le marché suñu réew yi dañu néew doole ñu néewee doole état yi dañuy fexe ñi nga xam ne ay góorgóorlu lañu ñi nga xam ne ñoo nekk ci informel ñi nga xam ne ñooy toog ci bopp koñ yi maire yi nga xam ni ñooy toog di am lu ñuy toccaatu pour yóbbu seen kër pour mën a dundal seen njaboot ñoom état moo leen war a protéger bu leen état protégé wul yaakaar naa ni li ñuy wax ñàkk misère day installé wu ci société bi te bu installé wu ci société bi ci état lay dalaat. yow da nga gis ne ñi nekk fii nii kenn protégé wu non protection bi des na parce que xam nga boo jàngatee PSE bi nga xam ne mooy programme président daf ci am benn axe phare wax naa ko feneen bu mu tuddee transformer structurellement l'économie donc transformer structurellement l'économie wax bi kenn mënu ko dindi wax bu jubla bu rafet boo xam ni voilà comme président d'ailleurs moom yi muy wax lu ci bari day rafet mais boo ko toppee rek ba ci jëfin ba da ngay gis ni day sooxe transformer structurellement l'économie mooy nga fexe ba ñi nga xam ne ñoo fi nekk di yëngatu di daan seen doole di juga ko daanu ñooñu nga fexe leen dooleel ba ñu mënal seen bopp bu ko defee boo ubbee ñee ñëw dinañ mën a jongante ak ñoom mais say tànk dëgëragul nga bëgg a sóoru koo xam ni voilà ba mu déparé kenn xam dëgg la mu nekk lu am solo xaw ma ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel wala saa su ma ñëwee rek damay fàtte présenté kii di tonton Sall Bigué mais damaa jàpp ne bu ñu nee toi-même tu sais rek égal tonton Sall Bigué xanaa dina ma ko jéggal bu baax tonton Sall Bigué ñu lay dalal jàmm li ma la bëgg a laaj mooy ndax yow da ngay d'accord waa Carrefour ñëw en plus ak Auchan ñu nekkandoo fi di doxal seen liggéey. non question bu diis nga ma jox diis na torop nag parce que damay bañ ñu ni Sall Bigué moom dama la bëggoon dalal ak jàmm dafay kon di ci ay xeet wala lan mais balaa maa laax jaay damay laax lekk parce que Auchan fi nekk nii dem na ba nangu na nit ñi gerte caaf sax léegi boo ko bëggee Auchan ngay dem déedéet xanaa tàndarma bii ñuy saaf boo ko bëggee Auchan ngay dem c'est vrai ñeneen bi ñëwee dolli si ba pare bëgg a gën a yombale Auchan kon donc y a problème nañu protéger parce que ki am doole kooku mën na demal boppam mais ki ngay dimbali mooy ki amagul doole mais nag aussi tamit ñun nañ waxtaan suñu biir nous sommes trop informels parce que ñàkk déggoo bi tamit boo gisee ñun lu ñëw damm te ñun même boo dee jaay fii teg table nii mais war nga ko aménager ba nga xam ne defar ko ba nga xam ni ku ñëw dugg ci biir xam ne fii fu luxe la mu jënd ko fa mais ñun danoo tàmm beñekat baa ngi ci mbedd mi beñ yaa ngi naaw kay di jaay fii loolu aussi bu ñu amee koo xam ne dafa jël benn néeg defar ko ba mu baax defar ko wut benn kii xam nga Sénégalais dafa bëgg lu rafet donc danaan xam fii daal fii moo gën a wóor xaaral ma dugg fii moo tax ñi nga xam ne nekk nañ ci secteur bi nga xam ne dafa informel nañu jéem a xool fexe li Auchan yi def ba nit ñi dafa dem ñoom ñu fexe di ko def pour nit ñi di ñëw foofu bu ko defee concurrence bi mën a kii mën a loyal parce que tamit wax dëgg yàlla Auchan am na ñu mu arrangé am na ñu mu arrangé mais nag beneen bi ci nar a doole balaa ñu coo dolli balaa ñoo ñëw nañu defaral suñu ñu néew doole ñi ba pare ba ñu nag ñi la ñëw waaye nañu defar nañu ñàkk ba pare bu ñu ñàkk ba pare keneen ku ñëw ñu mën a buuxante ak ñoom dëgg la mu nekk lu am solo ma ci interpellé ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Sène administrateur de sport Inter Point TV mais Mbaye Sène waa Auchan tamit xam parfois dañ leen doon jiin lii di dumping ñii di jaayee 100 francs moom mu ñëw di jaayee 50 ba 75 bu fekkee ne ñee tamit bu ñu naree ñëw gën a yombale suñu économie dina gën a suux wala ñii di commerçant locaux yi dinañ ko gën a yëg xam nga soo dee seet tour de table bi yëpp je pense que ils l'ont dit
mais les mesures d'accompagnement la ñuy xaar ci état bi jàppale mooy commerçant yi nekk fii Sénégal mooy ñi di jaay maanaam comme ni ko Sala waxee ay gerteeg ay beñeek ñoom seen ak affaire yooyu mooy côté alimentation mais man xam nga lu ma dul nangu xam nga gis nga Carrefour Carrefour seen centre commercial Carrefour Carrefour waxuma la sax lekk gi ñu fay jaay de mais quincaillerie yi fa nekk ci matériel quincaillerie salon si Carrefour ce sont les boutiques comme ça en France fekkaten Carrefour France lañ bëgg a indi def ko fii Carrefour France lu am Carrefour France suñ ko indee fii waxuma la ñii les artisans yi nekk fii dañuy daanu ñii di jaay quincaillerie aussi dañuy daanu parce que Carrefour ay lustre lu ne la ñuy jaay comme Auchan la mais plus de Auchan et magasin Carrefour yi soo ko dee seet daanaka but ba but la moo mun na mat autant 2 fois su fekkante ne rek dañoo ne Carrefour bi ne fële moom la ñu bëgg a indi fii ça prouve encore une fois que ni l'État n'aide pas ses enfants maanaam ñi ñu jiite bëgguñ ñi nga xamante ni ñoom lañ jiite actuellement nii parce que mënuma concevoir Auchan toole bu mu fi indi yëpp yow balaa ngaa wax leneen mais xaaral ba apporter quelque chose ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk nee nañ service compétent yi de instant ñu ngi koy étudier waaw ma ne service compétent wala ñu ngi nii gars yi ñu ngi grève boobu ba tey ñu ngi def ay marche boobu ba tey c'est parce que Auchan ne les arrange pas mais avant d'amener quelque chose d'autre mais trouver ay mesures d'accompagnement pour ñii fi nekk ba pare balaa ngaa laax jaay nag laax lekk waaw yow pour yow ñooñu dañ leen ko waroon refuser waruñu woon sax nekk di étudier parce que un pays aspire à se développer développement fu ne lay tijjee ko waaye teen tijji nañ porte yi du damay tijji lépp nag ñëpp war a dugg déedéet da ngay xool ñan ñoo war a dugg nga segg xool nan la war a demee mais kantaa nag su fekkante ne dañoo mën tout le temps teg ñoomin Auchan teg ay Carrefour ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di liggéey après on va se retrouver sur quoi et c'est très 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 dangereux dëgg la mu nekk lu am solo mooy mun a d'après li may seen wax bu fekkee ñoom aussi dañoo nar a ñëw laalaale quincaillerie yeeg ak ñeneen dina doy waar xam nga mbir Fatima bu amee rek lu ci gën yenn saay mooy nga dem def ay recherche xam mbir moomu lan lay indil ci ab réew mi de manière générale donc bu ñu déggee li nga xam ne mooy coow li Carrefour Auchan dem nañ def ay recherche tey ji li Auchan di yomb fii ci Sénégal Mbaye Sène wax na ko wala Mansour ki nga xam ne mooy Carrefour moo ko gën a yombalee junni yoon ça veut dire que ñoom Carrefour bu ñu ñëwee tey jii du ñu doon concurrent direct waa Sénégal concurrent waa Auchan la ñuy doon donc ñi nga xam ne mooy suñu commerçant yu suulu woon dinañ gën a suulu maanaam ñoom dañuy dee sax kenn dootu leen gis kenn dootu leen dégg xam naa ne moom coow li dina gën a bëri ci loolu avant ñuy ñëw tamit ñi ngi déggoon ñi ci mel kuréel yi ci mel ni waa France Dégage ñi ngi doon yëglu ci kàddu ki nga xam ne moo leen faral di waxal à chaque fois Guy Marius Sagna je cite ses propos mi ngi doon wax que duñu nangu benn brique Auchan tegu fi bu fekkente xoolaatuñu les décrets de réglementation bi nga xam ne tey jii moo régir Auchan waxatuñ la li nga xam ne mooy Carrefour donc ñoom ñu ngi leen di xaar tamit ci combat boobu nga xam ne apporté woon nañ ko ci Auchan tey jii naka la ñu fas yéene defee tamit pour Carrefour en tout cas man li ma ci gis daal wala li ma ci mën a conclure moo di économie Sénégal économie sénégalaise dina gën a dellu gannaaw bu ñu nekkee un pays sous-développé wala qui aspire au développement ñuy wax tey ji am nañ ay déjà Auchan on en parle ñu kiiwaguñ ko sax boucleeguñ ko sax ñu indi beneen boo xam ne dina gën a suul suñu les commerçants donc gouvernement bi war na ci xoolaat dëgg la mu nekk une très belle intervention en tout cas daal kenn souhaité wul loolu l'essentiel que mooy nañu xool bu baax li nga xamante ne moom mooy ñun suñu intérêt Pape Diallo Karim Zikroula ñu ngi ñëw ci yow incha allah ci kanam dañuy jàll léegi rek ci actualité politique et sociale avec Mansour Sow. Mansour Sow nga fiy dalal monsieur Mamadou Djité nekk le chargé des élections du PUR yi ñaar ngeen di waxtaanee congrès d'investiture les verts et les blancs persona non grata au Dakar Arena Tour. voilà ñoom ñoo ko wax les verts blancs di waa PUR parti bi nga xamante ni docteur professeur Cheikh Issa Sall moo ko jiite tungu ne nag du teew ñu nataal monsieur Djité bokk ci parti boobu la bokk ci cadre parti boobu ndax yéen da ngeen a def benn requête parce que man gis naa lettre bi demande bi gis naa ko ndax bi ngeen defee demande bi bëggoon organiser seen congrès foofu ca Dakar Arena dañ leen ko bañal. waaw ma damay nuyuwaat d'abord nga may ma ñaari baat rek yu may dawal bala may tontu benn bi mooy jaale leen li ñu bokk mooy Sidi Lamine mi fi jóge
ñu ñaan yàlla yàlla na ko yàlla xare àjjana leeral kanamam leeral ginnaawam beneen bi mooy jaajëfal Karim mi nga xam ni biñ toogee ba tey ñu ngi koy bàyyi xel li muy yëkkati mu dugg ñu yàlla na yàlla defar baatam li nga laaj xam nga réew dafa am nu mu tëddee boo bëggee def mbir dañu organiser mbir yi am ñu dénk bi ñu bëggee organiser suñu congrès effectivement dañu bind pour jot ci arena pour def fa suñu congrès bi ñu bindee demande bi traité wuñ ko bi ñu ko traité wul yàlla li muy def comme xawoon nañu njort loolu parce que ci terrain politique lañ ne ñu dem doxaat beneen jéego pour wuti feneen bi ñu waree nag wax sénégalais yi génn pour wan leen ni congrès bi bis sàngam la fii lañ koy defee ñu def suñu conférence yëgal askan wi parce que loolu askan wi daf ko war a yëg parce que parti politique du dara lu dul ay nit yu dajaloo bëgg a jiite réew mi waaye bëgg a exprimer ay besoins ak ay préoccupations yoo xam ne sénégalais yi dañ ko am pour loolu ñu mën ci indi ay saafara donc lépp lu ñuy def ci biir parti politique war nañ ci communiquer. yéen demande bi avant ngeen ko defoon Macky Sall di fa dem wala après. bi fa Macky demee ba pare. bu fa demee ba pare. am nga dañuy wax ci benn mbir dafay am fond am forme bi mooy boo soxlaa mbir da ngay def requête dem ci ki nga xamante ni l'autorité compétente mu mën la ci tontu. mais yéen am na ci lu ñu dégg peut-être ki nga xamante ni tey jii ñoom ñoo yor kuréel googu la di waa SOGIP ñu yor affaire installation au niveau de Diamniadio ñoom ñoo yor fi mu toll nii ñoo yor ndugul lu jëm ci wàllu Dakar Arena nee nañu yéen defagu leen fi mu toll nii defu leen lu jëm ci requête téléphone ngeen utiliser appel téléphonique. waaw looloo tax ma ni xam nga am na ci lu ju bari sax du ma ci dugg parce que yow miy suivre di journaliste. bi nga defee sa recoupement gis nga ñun lettre bi ñu déposé. te ñun bi ñu defee conférence de presse bi ci guddi gi rek. ñoom ils ont réagi mais bi ñu réagir lu ñu wax dañ ni par téléphone lañ leen woo. on n'a même pas déposé ñoom ñoo bindaat communiqué ni bind lañ leen demande. voilà mu bàyyi leen ngeen jugé loolu ñaari wax yoo xam ni si même source la jógee. ñoom ñoo ni ñun dañ leen a woo par téléphone kese le jour J ñun bi ñu defee suñu conférence de presse. le lendemain le communiqué circule dans le net ils ont affirmé que ñun bind lañ leen demande. loolu nag dañuy bàyyi askan wi ñoom ñu xool. peut-être les Sénégalais comprendre man lu ma comprendre à mon niveau mooy mimétisme boobu parce que président de la République Macky Sall wala le candidat Macky Sall dem na au Dakar Arena. yéen forcément semaine bi ci topp une semaine après parce que yéen seen congrès bi la yéen a ngi ko jàppoon samedi bële. ngeen dàq ko ba ci bii. parce que visée bi mooy lan parce que def na ko Dakar Arena loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk yéen ngeen ni subitement il faut ngeen dem fa alors que am ngeen fi yenn place yoo xamante ni war ngeen fa mën a def seen congrès. waaw loolu choix la. xam nga choix wu nit nag moom nit il est libre de faire son choix. est-ce que defu leen ko par provocation. non Dakar moom moomul Dakar Arena. donte yàlla ci moom la jaarale mu am. loolu duñ ko nier mais moom moomu ko suñu xaalis lañ ko defare wala boog xaalis bi ñu ko defare dañ ko leb te ñun ñoo ko war a fay. donc ñëpp ci war a yem lépp ñëpp la lu day ku nee nga ci li olof di wax. donc ñun ngeen seen bopp pour mën a feesal Dakar Arena tout. loolu du problème. loolu moom c'est vraiment c'est le souci. léegi bi ñu leen bañalee Dakar Arena. am na beneen bërëb boo xamante ni foofu ngeen jàpp ngeen di defee congrès bi. mais foofu sax déggaat nañu que ni amagu leen autorisation. ba ci jamono ji ñuy. waaw foofu ma dalal la autorisation bi génn. avant muy ñëw fii on nous a donné. fan la bërëb boobu allée du centenaire. ñu koy defee incha allah léegi bu ñu dikkaatee ci doxalinu li parti bi du PUR parce que coow li bari na ci jamono ji ñu génn ñu dégg que ni au sommet kii nga xamante ni moom mooy président exécutif bi di Serigne Moustapha. kii di nga xamante ni moom mooy secrétaire général bi di docteur Cheikh Issa que ni dafa amoon ay ñagas-ñagas yoo xam ne bokk na sax lu waraloon ngeen renvoyer seen congrès bi. en fait du ñagas-ñagas xam nga le président du parti sëñ Moustapha c'est le président du parti dans les statuts. moom mooy kilifa parti bi. ñun bu ñu toogee bureau politique di waxtaan comme nii ñu toogee nii. waxtaan xool ba d'accord ci suñu candidat muy le professeur ni kii la ñuy proposer pour mu nekk candidat. biñ ko proposé dañ ko bind wax ko bi ko kii la ñuy proposé pour mu nekk le candidat mu ànd ci d'accord ci bi mu ci d'accordee ni ñu liggéey leen pour jëm ci war a boo tànnee candidat fésal ko pour askan wi xam ko ñu réuniraat tànn gis ni date sàngam kat dina baax pour ñu def suñu congrès date sàngam boobu biñ ko jàppee ñu bindaat ko wax ko date sàngam boobu ci diggante bi nag moom xam nga li muy toog Sénégal lu bariwul yëg lettre boobu jotu ko gis ba mën ci apporter gis-gisam ci date bi mu ñibbisee gis ko nag
ñaan ñu daddal date bi loolu moo indi woon jiixi jaaxa bi daddal date bi rek moo doon problème bi daddal date boobu nag dafa am ñu ci àndoon am ñu ci àndul mais heureusement li yàlla di def mu convoqué ñu toog ak moom mu ni ñu lii ak lii moo tax man leen ngeen repousser date bi bokk na ci raison yooyu d'ailleurs wax nga ko léegi mooy date boobu dafa am ñu ciy def ñu bari ñoo xam ne dañ ci jàpp bis boo xam dañuy def seen congrès d'investiture beneen bi aussi mooy ñun barab bi ñu njëkkoon a jàpp pour def ko le premier ab salle la woon mi ngi ci VDN bi salle la woo xam ni 500 places dong la mënoon a jël mu ni ñu loolu dayu Pire weesu na foofu dañ ko war a génne pour foo xam ni def ko barab boo xam ne daal dina tolloog suñu jëmm ñun parti bi nga xam ne mooy parti de l'unité et du rassemblement bi ñu dégloo raison yooyu ñu xam ne lii c'est des raisons convaincantes dañ ko dandal loolu la rek ba diggante bu ñagas amu fi. waaw monsieur Djité est-ce que loolu aussi lu la Mansour laaj du indi ay jiixa jaaxa ci seeni électeurs bu fekkee ne ba tey jii xamuñu yéen kan moo leen nar a jiite. kan moo ñu nar a non suñuy électeurs militants yi. les militants ils connaissent ce qui se passe. Le président du parti loolu ñëpp xam nañ ko sax Sénégal yëpp c'est Serigne Moustapha dans les statuts su ma la joxoon suñu. mais amoon na ku génnoon récemment mu ne moom wax na ne du candidat. kan moo génn muy kan kenn koo xamante ne pur la bokk mu ne kii di Moustapha Sy nee na moom wax dafa ne du présenté wu du jiite lii di pur. non j'ai pas compris la question. non en fait du sëñ Moustapha moom mooy candidat bi sax docteur wala professeur Cheikh Issa Sall mooy seen candidat. léegi mais loolu doon problème bi ñi dañ doon wax que ni bi ñu jógee ci gàmm gi bu ñu déggee déclaration bi dañu yaakaaroon que ni moom mooy ñëw présenté wu. c'est ça au fait loolu moo nekkoon gàmm bi ñu weesoo. waaw dañoo ne Moustapha Sy dañuy yaakaaroon sëñ Moustapha moom mooy ñëw si boppam pour présenté wu alors que en lieu et place c'est le secrétaire général muy Cheikh Issa Sall di professeur moom mooy ñëw di présenté wu. flou boobu la nit ñi comprendre loon bi mu soogee wax bi mu waxee que ni def déclaration que ni pur dina bokk ci élection yu ñu jëm bu mu waxee loolu nag en tant que responsable président du exécutif de ce parti ñu bari jàpp ni que ni moom moo bëgg a nekk candidat. dañoo demoon boo xam ne moom moo wax loolu moom moo ko affirmé que daf koy. maanaam gàmmu gi. bu ngeen dégluwaatee. je ne me souviens pas peut-être mën na ma échappé mais yaakaar naa ni échappé wu parce que maa nga fa woon te déglu naa lépp. amul fenn fu ma gis. sëñ Moustapha ni day nekk candidat li mu wax mooy sama parti day dem élection wax naataangoom Serigne Mouhamadou Abdoul Wadoud Mbacké nga xam ni chaque gàmmu moo fay teewal fa askanu Touba yëpp mu ni ko boo demee nga ni la xalif général des Mourides Serigne Mountakha yàlla na yàlla yàggal ko fi te yokk ko wér nga ni ko boo demee nga ni ko sama parti day dem élection yóbbante bii de ñun ñi fa tegoon yëpp yaakaar naa dégg wax ji waroowul ba tey loolu la ñu wax ba tey mais dañ ne bi mu waxee que ni moom partem day dem am na ñoo xamante ni c'est looloo gëndi woon sax jamono ji weesu ngeen génne benn bataaxal jàpp ni la fa génne woon te ñu ko doon tuddee fédération des cadres loolu amul loolu fake news la yéen génn ni loolu wax joo xam ne tegul fenn ba pare da ngeen jiiñ sax ñi nga xamante ñoo féete ci ñi ànd ak njiitu réew mi di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ngeen jàpp que ni ñoom ñoo manipulé ci genn wàll information lu tegul fenn parce que fédération kuréel googu ñu wax sax amu fa. waaw dans nos statuts suñu parti xam nga parti dafa am ay këyit yu ko tënk comme organisation yëpp këyit yooyu mooy wax parti bi nu muy doxee ak fu mu jëm këyit yooyu instance bu tudd fédération des cadres libres du PUR amu ci ça n'existe pas kooku benn la ñaareel bi ki signé article bi ñun xamuñu ko comme militant au PUR kenn xamu ko kenn xamul kan la jusqu'à présent ñu ngi def sax suñuy enquête pour xam kan la kenn xamul kan la donc kon wax joo dans le contenu nag mooy li nga rappelé première question bi nga ma posé y aurait un problème entre le coordonnateur et le président c'est tout à fait faux j'ai démontré tout à l'heure que loolu amul donc wax jooju pour man peut-être ay wax ñu bëgg a yàq wala ñu bëgg a jaxase ñoo koy dugal mais ñu ngi koy topp parce que aussi dafa am loo xam ni nit doo ko bàyyi mu jàll parce que politique warul nekk base sos wax lu dul dëgg politique mën na rafet dañoo war a soppe ñuy defaree politique li tax may wax loolu mooy xam nga jamono li ci ginnaaw am na le chargé des Sénégalais de l'extérieur on appelle Sori Kaba bu ngeen fàttali ko dafa génnoon accuser le professeur El Hadj Issa Sall di dafa falsifier ay signature ci parrainage bi fa mu dëkk Tataguine mais loolu politique du tax ñu bàyyi ko noonu ñu ngi koy topp ci yoon on a envoyé une sommation interpellative à Sori Kaba mu ngi daw chaque jour suñ ko envoyé kaay wuyu justice mu ni nekk fi dafa génn dem mais loolu dañ koy topp
la même chose information bi. ñu ngi koy topp ba xam ñan ñoo génne loolu bu ñu leen xamee dañ leen yóbbu ci yoon. parce que politique dafa war a ànd ak war ay jikko ak éthique defin bu rafet. mu nekk lu am solo Mbaye Sène. monsieur Djité dama yaakaar ni de kon ñi ngeen nar a topp ci yoon dina bari ndaxte politique la te politique ëtt sànnente xeer la su fekkee ne da ngeen bëgg a topp ñii moom dina bari. tout le monde reconnaît ni que PUR c'est un parti très structuré ça tout le monde le reconnaît de par seen sortie et d'ailleurs même lors des dernières élections bett na ñun ñëpp waaw bett na ñun ñëpp kenn xalaatuloo ni PUR dina am position bii Assemblée nationale personne ne pensait mais le problème des Sénégalais mooy c'est le leader de PUR le leader waaw c'est une très bonne personne n'a rien contre le professeur Issa Sall mais ñi nee nañ ak mbooloo mi nga xamante ni ak ni PUR structuré est-ce que mënuñoon am beneen leader bu gën a charismatique je ne dis pas qu'il n'est pas charismatique li ñu gënee ci biir rek moom laay waxaat fii ci biir ñaareel bi depuis que le Sénégal est Sénégal tous les présidents de parti ñoom ñooy gérer seen parti depuis que le Sénégal est Sénégal moo xam muy Senghor moo xam muy Abdoulaye Wade mi moo xam muy Macky Sall moo xam muy Abdou Diouf depuis que Sénégal est Sénégal tous les présidents de parti dañu naan secrétaire général rek mais appellation la mais ñëpp xam nañu secrétaire général kooku mooy président parti bi lu ko neex mooy am ci parti bi et jamono yële weesu damay retourner un peu ci le cas de Khalifa Sall xam nga sëñ Moustapha dafa newoon ni Khalifa bés buñ ko jàppee moom ñoom ñaar ñooy nekkandoo foofu automatiquement les gens ont pensé que ni tey Khalifa kat su fekkante ne dafa nar a présenté wu yaakaar nañ ni PUR dina nekk ci gannaaw wala PUR dinañ ko jàppale bu baax a baax a baax vu actuel état actuel bi nga xamante ne moo nekk nii Khalifa nee nañ du nekk candidat ci luñ jàppagum wala boog nekkagul candidat ci luñ jàppagum PUR dinañ dem ci élection yi est-ce que duñ xaar wala duñu gis benn genre coalition PUR ak éventuellement benn parti Khalifa waaw loolu mooy ñaari question yi nga xamante ne bii ni moom laa bëggoon a xam. waaw dama lay gërëm ci laaj yi nga laaj bu njëkk bi professeur Issa Sall amul charisme xam nga damay Sénégal yi parfois aussi waaw li nga rapporté waaw d'accord li nga rapporté nangu naa Sénégal yi il faut aussi ñu xam lu ñu bëgg ñun ñi ñuy fal depuis ba ñu moomee suñu bopp 60 ba tey te tudde leen ñi ñoo xam ne c'est des leaders charismatiques ñoo tax Sénégal toll fii ñëpp di ko dénoncer donc bu fekkee ni nit mënul bëgg une chose et son contraire nit ñi nga xam ni jàpp nañ ni am nañ lu ñu tekk ci réew mi kenn xamul leen dara benn ñuul ba kenn mënu leen a wàññil benn weex-weex ñu nekk di liggéeyal réew mi démb avant tey di ñëw ñuy laaj askan wi te El Hadj Issa Sall ci ñooñu la bokk kenn xamulu ko lenn kenn du wax moo sos moo jël alalu jàmbur wala moo def nangam xanaa kay lu mu defal réew mi ngay wax. parce que lan la defal réew mi pour sos na université boo xam ne ñëpp xam nañ ko. képp kuy jàngkat nekk intellectuel ci réew mi xam nga université boobu di ci dimbali ay doomu aadama. bërki démb rek bi ñu ko invité benn télévision de la place wax na nit ñi ni leen étudiants yi ñu yónnee ci université yi ñu war a fay te état bi yoreel xaalis université yooyu lu mat 16 milliards moom étudiants yooyu moom du leen dàq. parce que jàppul ni ñoom ñoo def erreur. ñoom ils sont victimes mais loolu te démb la avant tey loolu mu koy def. démb mais est-ce que loolu doy na pour être leader. en tout cas ci li mu nekk di ci yëngatu. maa ngi cay bay waaram di ci dimbali askanam. te dërëmu état dugg ci moom moo ñaq ba taxawal ko. di ci dimbali askanam. donc bu Sénégalais yi jàppee ni réew mi dafa war a changer nit ñu mel noonu la ñuy dénk réew mi mais bu ñu jàppee ni nit wax ji rafet na. wala mën na wax mën na articuler français il est charismatique il est beau nañu continuer di fale noonu suñuy leader ñu xam kon situation bi duñ ci génn donc il faut que ñu xam lu ñu bëgg crise de logique bi ne ci Sénégalais yi il faut que ñu xam lu ñu bëgg nit ñi fal depuis ñu leen fal depuis 60 ñun ñëpp li ñu dal ci réew mi ñoo ñu ko teg te ñun ñëpp ñu ngi koy jàmbat donc il est temps ñu indi des hommes neufs yoo xam ni kenn xamewu leen lenn loo xam ni mën nga ko duut baaraam nit ñi def nañ ko ci réew loolu benn la beneen bi mooy ñaareelu question bi nga laaj Khalifa Sall digganteem ak sëñ Moustapha fi mu yem engagement bi mu ci jël mënul weesu foofu parce que gisaguma kenn ci Sénégal ku jël engagement bu rëy doon ci wetu Khalifa Sall donc foofu la mën a yem leneen li nag mbott da nga koy xaar ci taatu daal yi wax nañu président déggul parti PUR li nga xam ni mooy askan wi wala li metti sëñ Moustapha ci Khalifa Sall ci parti PUR lay jaare pour ñu mën ko régler
loolu tax ñu samp suñu dënd pour réew mi li fi nekk ñu jëlee ko fi te li dal Khalifa Sall ce n'est rien d'autre qu'une forme d'injustice boo xam ni dañu jël suñu justice di ko instrumentaliser di ko xeexee ci politique te loolu ça me permet de revenir en arrière ci li may wax ci nos hommes politiques depuis 60 parce que li dal Khalifa Sall depuis 60 moom la politiciens yi di def pour toog jël askan wi doole jim la jox sa opposant nga jël ko brimé ko loolu il faut mu jeex mu nekk lu am solo monsieur Ibrahima Bakhoum wax léegi lu am solo muy ne dafa jot pour ñu changer un peu parce que ñi ñu ciy faral di teg ñooñu dañ leen di xàmmee ci géewu politique bi mais jot na tey ñu indi ñoo xamante ne am nañu charisme wala amuñu charisme mais l'essentiel am nañu ay bagages yoo xamante ne dina leen mën a permettre ñu diriger sans pour autant ñu def politique. waaw loolu gisin la rek xam nga charisme moom boo ko déggee mooy ki nga xam ne ji am na daraja. ndax daraja doy na rek du ñu fal nit loolu mooy wax ji. ndax it am na daraja rek warul tax ñu fal ko loolu tamit beneen wax la moom mu ne biñ ci léegi ñett te daraja la ñuy fale. jàpp naa ne ki fi nekk léegi nag bañ koy fal daraja demeewul woon noonu Macky Sall mi. daraja demeewul woon noonu. fii daal bu ñu mën a xam ne kenn ku ñu fi xamee woon daraja dëgg. kenn ki moom xaarul bañ fal ko wala boog ca yeneen anam la woon muy Senghor. Abdou Diouf dañ ko jox article 35 mu jaari ca nekkoon premier ministre jaari ca nekk président. kooku lu charisme moo ko fa tegoon. kooku dañuy wax ne sax boo dafa làqatu woon rek. kon ñi fi ñëw kenn ku ci amoon charisme bi ñu doon xam ne moom la ñu doon ko bàkkee di ko bàkkee charisme mooy Abdoulaye Wade weesu na ko gisuma keneen donc ndax charisme la ñuy fale foofu naa ne foofu mën naa toxu. la ci des mooy li wax ci fi wax ji déparé woon de man foofu laa bëgg a dellu si moom dafa wax ne ji. ba ñu soxlaa defee congrès ba ñu ñaanee dañ leen ko gàntal parce que man foofu la wax jëne ci man naka la xaalis bi nga xam ne ji moo xam arena dañu koo may bu fekkee ne dañu koo may amul benn bor ci gannaaw Sénégal lañu ko may bu fekkee ne dañu koo lebal Sénégalais yi ñoo koy fay kon kenn moomu ko ñëpp a ko bokk lu ñëpp bokk nag kenn ku ne dañ ci am wàll pour say waxtu ba nga ko soxlaa bu fekkee ne am na kenn ku la jiitu nga xaar ba ku jàll après yow nga ñëw jël waaye nag naa ko jox kii bañal ko kee du fi gande am na ñeneen ñoo xam ne jamono yee ci gannaaw déggoon naa leen ñuy ut fu ñu ne am na koo xam ne dafa mujj dem sax place de l'Obélisque far defa la ndaje mu siiw boo am doole waaye am gën a lu jiitu loolu amoon na feneen fu mu soxla woon joxuñ ko loolu nag moo jaaduwul lu président bëgg ñu jox ko lu ñeneen bëgg duñ leen jox te élection kenn moomu ko élection bi ñëpp a ko bokk bu fekkee ne wax élection dañuy wax bu fekkee ne parti politique la ñuy wax bu fekkee ne parti bi bu ñu ko xesee ba nangul ne parti la ñëpp di am droit moom lay am droit bu fekkee ne fi léegi mu ngi doxal li ñuy laaj ci parti yi donc la ca des mooy ndax xëcco am na xëccoo ci seen biir yi nga xam ne man de wax dëgg dégguma fenn fu sëñ Moustapha waxee ne candidat la mosuma ko dégg waaye nag déggoon naa li ngeen wax ni parti bi dina bokk day dégg naa waaye parti bi dina bokk nag tekkiwul man Moustapha dinaa bokk dégguma ko de moo tax wax jooju mënuma ci sóori sax dëgg la mu nekk na tonton Sala mu mel ni lu ñëpp bokk la ak loo xamante ne kenn kase moo ko moom waaw xam nga nit li may wax toujours rek réew bu mu am kumba am ndey kumba amul ndey lu ñëpp bokk ku ci nekk bu ko soxlaa jox ko cëram parce que dafay am loo xam ne sa état na ko daw ñoom tey bi ko waa PUR laajee rek arena bi ñu ko laajee dañ leen ko war a jox parce que xam nañ ni wax bii day ñëw donte ñoom mun nañu sax mu nekk stratégie pour jéem a provoquer xam nañ diñ leen ko jox mais nañu laaj rek donte loolu am na seen droit la nañ leen ko jox bu fekkee dem dañ koo laaj comme dañ ko joxe président ñu war ko jox nañ ko jox mais buñ ko nangulee président di candidat nekkul en tant que président de la république Macky Sall candidat fekkee loolu lañ ko jëlee liñ ko nangul nañ ko nangul keneen parce que réew mi toujours wax ji boo gisee réew mi wax ci bëri yu mel nii la parce que ki la cog ki la mbaj daw dem làqatu yow booy fay si du ñu xam ko koy fay la ñu xam day doy waar Sénégal léegi yooyu daf fiy bëri moo état nay moytu toujours yooyu parce que nag borom caq dafay moytu borom baatu neen yow koo xam ne yow tout ni ñu koy waxee te seul contre tous nga da ngay moytu yenn yi di nga mais est-ce que en général président de la république yooyu la xew-xew dina ko yëg sax bon peut-être même bu ko yëgul kam ko jox muy def loolu moom na def liggéeyam xam nga tey da nga taxaw fi di présenté waaw dina ko rendre compte tey li ngay taxaw fi di présenté yow bu fekkee sa kilifa
moo lay wax yow li ngay def c'est pas la peine nga fi taxaw dama yaakaar yow boo fi dee liggéey sa compétence bi nga am ak xam-xam bi nga am moom nga fi war a taxawee ka ñu dénk loola su fekkee mataliwu ko kon doon jaruñu di ko dénk kii président bi ko téyel boppam parce que loolu mooy wax ji rek nit daal lu ñu bokk ku ci nekk bu ko soxlaa jox ko kantaa nag bon fekkee Serigne Moustapha mooy candidat wala du candidat tamit sénégalais bu nekk am na droit laaj réew man li ma gëm sax lenn la man damaa gëm ni réew mi Sénégal Afrique balaa ñoo normal ñun ñii jullit yi wala muy chrétiens yi ñu am nit koo xam ne dafay jógee ci église bi jiite église bi ñëw jiite nit ñi wala imam jullit boo xam dafay jiite jumaa ji delluwaat ci palais bi dama yaakaar loolu su mooy defal Afrique mooy defal Sénégal dëgg la mu nekk lu am solo xam nga rek coow bu amee moom ku ci nekk da ngay wax ñii dinañ wax lu leen wóor ñeneen ñi dinañ wax lu leen wóorul dañuy jaarle léegi ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Diallo ñu xamee ko ci turu Karim Zikroula tout à l'heure ma ñëwaat rek si sama laaj nga yëkkati fi baatu laa ilaha illallah daal di ci teg Mame Cheikh Fall moo ñu moom mu nekk baat boo xamante ne nit ñi dañ koy faral di dégg lu bëri mais amaana na duñu comprendre xanaa rek nga indi ay leeral ci loolu. waaw jërëjëf kàddu yooyu moom am na solo lool ndax Mame Cheikh Fall moonu moom boo xoolee ci public bi ñu àndal rek nga xam ne Cheikh Ibrahima moonu moom ci nan la ñu moomee mooy nangoo liggéey jaamu yàlla ci loolu la ñu moom ndax ku nekk xam ne sunu wasila muy Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu léppam ci loolu la ko teg muy nangoo liggéey jaamu sunu borom ndax tey jii li lay jëriñ fii mooy liggéey waaye la lay jëriñ fële mooy jaamu sunu borom ci loolu nag la ñu Cheikh Ibra Fall nàmpatal moo tax ñu koy kañ baat yooyu ñu koy wax waaw dëgg la mu nekk loolu am solo yow depuis kañ nga commencé di def Zikroula waaw yàgg na yàggul depuis bi ñu xamee Sëñ Abdou Karim Mbàkke ñu ngi ciy nabee ndax sunu tur tànk lu ci ëpp ci sikar si lañ ko doon def waaye tey jii ba mu ñu gënee ñor dëgg gën ñoo dugg mooy bi ñu jébbaloo ci Sëñ Abdou Karim ci lañ ko tàmbalee di suivre nag niñ ko bëggee di ci dem fu nekk nag di ci ànd ak Sëñ Galas taawu Sëñ Abdou Karim daanaka fu muy jëm lu ci ëpp ñu nag moo may ànd di yëngu ci lii di yëngu ci loolu yow li nga bëggoon def la wala da nga nekkoon ci ambiance boobu rek moo tax nga ne xaaral léegi ma commencé di sikkar wala loolu dafa mës a nekk ci yow non xëy na sama waajuru jigéen daal nettali na ma ne moom seen famille ñoom ñëpp dañ ay jànkat lañu woon ba ci sama mag bu góor doon ànd ak Fallou Ndiaye waaw ci loolu daal laa xoon nampé sikkar si daal foofu laa xoon nampé si sa kàddu mën nañ jàpp ne ba ngay ndaw si nga commencé woon di ko def depuis boobu ak léegi ñaata single nga jot a génneegum ak ban at la woon waaw def nañ benn single woy ci yonent bi sunu single bu njëkk moom lañu woy giiru giir ñi lañ ci woy ñu ngi waat studio nag di am lu ñuy liggéey waaye ndigal liñ ci amagul moo tax mënagul génn waaye biñ ci amee ndigal rek bu génnee ñëpp dinañ xam ne Sëñ Abdou Karim Mbàkke teg na ci loxo dëgg la Mamadou Djité dafa mel na sànq daf laa yëngal daf laa xàlloo comme nuñ koy waxee waaw c'est que xam nga lépp lu jëm suñu borom donte activité yëpp sax suñu borom la jëm mais zikr comme ni mu ko waxee maanaam tudd suñu borom bu fekkee ni nit ku gëm nga rek ak lépp loo mënti gëm loolu daf lay saf dëgg la lépp loo mënti gëm maanaam bu fekkee li ngay jaamu yàlla la fépp foo dégg koo xam ni wax la lu jëm ci yàlla rek loolu daf lay saf quel que soit nag conviction ak fu mu mën a bokk parce que différence yi ci suuf la mais bu xasee weesu dem rek benn la dëgg la mu nekk lu am solo muy di baat bi nga xamante ne da ngeen koy faral di utiliser lu bëree bëri ndax ñi leen di déglu yéen a ngi faral di leen fàttali lan mooy njëriñu baat boobu pourquoi c'est important nga koy tudd lu bëree bëri parce que di nga tasanteeg ay ndaw bu ñu nee sikkar rek dañuy nekk di wayantoog yooyu amaana na sax du ñu xam njëriñu toog yore sa kurus di wax baatu laa ilaha illallah waaw ñu ngi leen koy wax ndax lu jiitu ñoom Cheikh Ibra da ko wax ndax dane woon mujjug jamono ndaw ñi dinañ wuy si yoon wi waaye duñ doxinu yoon wi xam nga loolu bari na tey jii da ngay gis koo xamante ne mu ngi bëgg yoon wi waaye xamul fi mu war a tegu waaye ñun nag Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fall dañoo teel a dimbali ba bi may ñëw sànq sama tëni laa sol fii laa summeeku sa tenue lan tenue sama tëni travail moom laa sol
moom fii laa sumee ko. dafa am looy liggéey leneen lu dul tenue de travail si kër si wala ci leneen. waaw damay def électricité oto. d'accord. waaw di nuyuwaale waa atelier boobu bu baax ñoom it tey jii sëñ Abdou Karim yar gi mu ñu yar ak li mu def ci ñun moo tax ñu dem. dëgg la moo tax tey jii fi ñuy liggéeyee ci société la dañu jël ñuy liggéey. waaye yàqaluñu dara ak sikar si. waaye sikar si moom teg nañ ci suñu bët foo xamante ne mënuñu ko yemaleeg lenn. mënuñu ko yemaleeg lenn. dëgg la tonton Sala yow it mu dugg sa xol bu baax a baax tout à l'heure bu mu doon zikr mu wax it lu am solo mu mel ne ndaw tey ba tey ñu ngi liggéey waaye it lu jëm ci yàlla suñu borom it ñu ngi ci bay seen waar. xam nga baatu laa ilaha illallah dafa nekk baat boo xam ne képp kuy jullit rek ñaan nga yàlla sax mu mujj ci sa gémmiñ. parce que laa ilaha illallah mooy baat boo xam ne amul benn buur bu dul suñu borom. maam Cheikh Ibrahima Fall dafa liggéey ba am loolu boo nee laa ilaha illallah ñëpp dem ci seen xel dem Cheikh Ibra. waaw dégg naa sax daan nañ ko woowee bu rombee rek laa ilaha illallah. waaw xam nga loolu nag yombul. dem ba am mandarga boobu. yombul parce que zikrullah faal ji sax dañu yaakaar ne santam faal déedéet. bu ne laa ilaha illallah yàlla faal yow yàlla sa bopp suñu borom maanaam am jëlal mooy faal. olof dafa xóot. fabal ak faal. yëpp ci baatu olof la mais nit ñi dañuy yaakaar sax sant bi la mais bu ne laa ilaha illallah ay yàlla faal. yàlla jëlal yow laa jox loolu yow sama borom. moo tax yooyu ñu di ko leeral dafa am solo ba pare dafa am voix bi dafa am macha allah baat ñun nag ay géwél la dañoo dégg man ma déggee baat bi rek dama jooy. danga jooy dëgg la. gis naa la waaw parce que wayu neex day suuxatu waaye wayu naqari daal yu xateem day metti bopp macha allah baat bi neex na ni ko gars yi dara neex na laa ilaaha illallaah ji ne jib Sénégal jëm kanam xale yi nag buñ ko fooye baat laa ilaaha illallaah mag sax du ko fooye waxantuma la ak gone. dëgg la gone gu koy fooye moom gàtt fan rek. gàtt fan ka te si nga ñàkk koo bañ a xam nag monsieur Bakhoum dafa mel ne am na loo ci xam de ma bëggoon nga baaxee ñu ko. maa ngi nuyu sama waa kër ci Touba salaamaaleykum. dañuy jàllaat léegi ci Mansour ñu ngi dellu si waat ci yow tout à l'heure incha allah Mansour ma bàyyi la nga wéeg waxtaan bi ak sa invité. waaw. ma rafetlu déjà ci li mu wax dama ci jàpp benn mbir rek. muy dafa summeeku bi mu ne tenue de travail la indi fii xam nga déjà liggéey jaamu yàlla la. yaakaar naa ni ci lu ñuy wax ci jaamu suñu borom. du da ngay toog rek yow dem jàkka ji di ñëwaat. liggéey xeetu façon jaamu yàlla la. te boo waxee liggéey sa xel day dem ci Cheikh Ibra. bokk na ci lu mu jàngal nit ñi amul tey ji ku koy roy di wàccoog li nga xamante ni moom la digle woon te doo ko gëm liggéey. da ngay ñàkk jariñu donc mu doon lu am solo. monsieur Djité nag je rappelle que ni moom mooy chargé des élections au niveau du parti PUR. yaakaar naa ni parrainage yi war nañu ko déposer au moins ci weer wile fukki fan ak benn su ma juumulee yéen au niveau du parti du PUR ndax tey ji parrainage yi nga xamante ni lañ naan ci wolof bala nga naan naam ne fa ndax matal ngeen sax bala ngeen di xalaat dem élection yi. ok dama ko xawoon fàtte sax maanaam. moo tiital ñëpp je suis l'adjoint du responsable chargé des élections je devais le préciser depuis le début dama koy fàtte. donc kii jiite élection yi maa topp ci moom. je le salue au passage il s'appelle doyen Racine Mbaye. donc li nga laaj parrainage ñun yaakaar naa bu ngeen di suivre journalistes yi yéen xam ngeen lu xew xam ngeen ko. 10 jours bi ñu lancé parrainage bi ñun ñoo njëkk a def benn évaluation taxaw seetlu ki nga xam ni moom la moo jiite wàllu parrainage ñu tuddee ko Amadou Cissé. def benn vidéo boo xam ni ça circule partout ni ñun boucler nañ suñuy parrainage. parce que li ñu may loolu mooy le professeur El Hadj Issa Sall nga xam ni ñëpp xam nañ ko Sénégal wala doyen yi nga xam ni yàgg nañu yëngatu ci presse xam réew mi ni muy doxee ñu bari xam nañ ko c'est quelqu'un boo xam ni il est expert en matière électorale loolu mooy liggéeyam conseil constitutionnel yàgg nañ ko solliciter muy liggéey ci wàllu woowu donc bi ñu voté loi bi rek xam nga loi bi ñu ko voté bari woon na coow moom bañ ko voté rek la ñu comme loi la moom li fi des rek mooy baye boo ñu tënku ci te la ñu lancé ñun commencé liggéey ci loolu donc dañu anticiper liggéey boobu ba nga xam ni bi mu dooree rek ñun fukki fan après pare nañ parce que li ñu lenn rek moo taxoon pratiquement bi ñu dooree peut-être sax ñu defaat 10 jours mooy discriminant bi lañ xamul woon mooy li ministère de l'intérieur wax ni moom la ñuy laaj ci carte muy carte d'identité bi muy le numéro CEDEAO donc moom bi mu defee arrêté rek ni discriminant bi c'est le numéro de la carte CEDEAO ñun fekk na suñuy militants ak suñuy sympathisants laajoon nañ leen ay carte d'identité ba pare
loolu ñoom ñu def ko numérique bi ñu ko defee numérique delloowaat ko ci 10 jours yooyu ñoom ñu signé delloowaat ni ko fi mu toll nii parrain yooyu ñu ngi ci ñu ngi ko denc fu wóor di xaar le 11 ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy njëkk a déposé bu soobee yàlla. donc on va faire amuñu déposé ba pare jamono ji. non ça démarre le 11. voilà ça démarre le 11. On va faire une pierre deux coups. benn bi jëm ci parti pur je pense que 99 bu ñu waxee bokk ci parti yi nga xamante ni peut-être yi mujjee juddu du point de vue bu may wax nag ci wàllum at laay wax ndax existence bi yàgg na lool. ñëw fekk bousculer hiérarchie bi ci élection législative yi ngeen ba fekk fi ay parti yoo xamante ni yàgg nañ fi trop seen leader comme ni ko Mbaye doon waxee xam nañ leen yàgg nañ leen dégg ngeen ñëw bousculer ba nekk presque 3e ci élection yi secret waa PUR bëgg nañ ko xam de 1 de 2 beneen bi moom mooy processus électoral bi ñu ngi jëm ci élection yoo xamante ni wax nga ko seen secrétaire général expert électoral la ndax yàgg nañ ko ci dégg ci wàllum élection yàgg na ci processus électoral bi ñu bëri décrier ko li ñu leen ñàkk a jox li nga xamante ni moom mooy fichier électoral bi à 15 jours donc ñi nga xamante ni ñoom ñooy candidat yi ñu xamante ni dañ jàpp que ni ñoom validé nañu seen candidature ñoom lañ koy jox au niveau du parti PUR ban analyse ngeen def ci loolu. waaw xam nga élection nit ñi li ñu war a xam. jour J le 24 février loolu moo mujj ci li ñuy tuddee élection. élection processus la jour boobu moo tax ñu koy tuddee scrutin la date du scrutin. jour boobu nit ñi dañuy ñëw rek. daal di mottali li nga xam ne dooroon nañ ko ay weer ci gannaaw a gannaaw fi mu toll nii mën nga ni élection bi commencé na depuis élection le 24 février commencé na parce que processus bi enclenché nañ ko bu yàgg ba ñu ubbee liste yi di def révision exceptionnelle ñi nga xam ne nekkuñu ci liste bi wala ñu ngi doog a am 18 ans war a voté mën nga ni booba la élection bi commencé avec jigéen kenn du leen dégg gars yi suñu dem di marche duñ dégg PUR te nag soo leen di fekkante da ngeen di xeexal askan bi kay foog ñu leen di dégg ci yenn combat yi mais yéen jamais yéen daal toog structuré rek xaar ba élection jot rek ngeen dem comme lettre à la poste waaw da ngay tontu foofu daal di daaneel léegi moom nag la may bëgg a jaaxal xam nga journaliste la wala déet parce que bu fekkee journaliste nga ñun ñi nga xam ni ñu ngi saytu wala boog ñu ngi nemmeeku liy xew ci penc bi message rek ngeen di defante texto même daje fële nangam nekkuñu question de l'heure li nga xam ni ñi nga xam ni ñu ngi nemmeeku liy xew ci penc bi amul benn activité politique buy am ci réew mi te kenn duñ ci dégg wala kenn duñu gis depuis ma ni depuis ñu bokk ci élection législative yi 2017 ba fii may wax ak yow amul lu opposition bi organisé te bokkuñ ci amul ci front de résistance nationale ci marche yëpp à travers les différentes marches te ba ñuy xeex assemblée nationale sur la levée de l'immunité parlementaire de Khalifa Sall amul luy xew ci réew mi te amul ci taxawaay bu rafet amul bu fekkee yaa ngi suivre actualité politique donc processus bi comme ni nga doon wax léegi fichier bi yàlla def na man la parti bi délégué woon ma dem ministère de l'intérieur jour bi ñu ministre bi convoqué ni pour ñu xool fichier bi ñu demee li ñu présenté mooy li nga xam ni ku ci ne mën nga toog sa kër nga defal ko sa bopp mooy fichier bi ñu mettre en ligne nga xam ni képp ku bëgg a vérifier ndax yaa ngi ci fichier bi mën nga ko defal sa bopp loolu lañ fa fekk donc bi ñu ko fi fekkee ñu xam ni lii taxuñoo jóg voilà ci lañ dem suñu yoon bi ñu demee def compte rendu suñuy leader yi ba ñu dajee ca ngoon nga defaat nañ communiqué fustiger loolu ba pare wax ñoom ba taxawaay lañ ci am donc pour le moment fii may wax ak yow fichier électoral bi ñun xamuñu lu ci nekk parce que joxuñu ñu ko waxuñu sax ñu joxuñu ko parce que dafa am baal ma daaneel dafa am ñaari article yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy interpréter l'article L48 du code électoral et l'article L11 l'article 48 moo wax ni te ci article boobu la ñu sukkandiku pour demander fichier bi ni parti politique yi ak Sénat dañu am droit de regard sur la tenue du fichier électoral article L11 bi wax ministère de l'intérieur à 45 jours des élections da nga war a jox fichier bi candidat yi donc moom mën nañu ko bañ a jox waaye mënuñu tere ñu gis li nekk ci biir. dëgg la mënu leen tere ngeen gis li nekk ci biir kooku di Mamadou Djité daal di fi toogaloon ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa parti vert Mansour Sow doon ko parti pur plutôt Mansour Sow doon ko fi dalal dañuy jàll léegi ci léegi ce sont des verts blancs sax. vert blanc may ma daal ci benn. waaw di nga ñëw tout à l'heure nga daal di. d'accord merci beaucoup. Djité dem nañ ci lacrymogène may seen bàyyi ko ñoom wóolu nañ seen bopp bu baax a baax ñu jàll léegi ci yow ci sport actu
Mbaye Sène dans Actu Sport si première actualité bi muy NBA affiche de cette nuit. affiche de cette nuit xanaa juste balaa maa ñëw ci NBA bi di wax ni 4 pour 4 la tey équipe nga xamante ne mooy handball bi Sénégal gagné na équipe bi nga xamante ne mooy Côte d'Ivoire 32-22 jiitu na ci poule A bi actuellement ñu ngi war a daje ki nga xamante ne bi moom mooy 4e poule B bi loolu mu ngi am tout de suite c'est une actualité très chaude léegi nii le Sénégal qualifié ci li nga xamante ne moom mooy jël na pays sax parce que après comme Cameroun Tunisie Algérie Sénégal confirmé na 4 sur 4 la ci li nga xamante ne bi moom moo am fële ca Congo Brazza ci Coupe d'Afrique. ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax football local programme 5e journée Ligue 1 et Ligue 2. rapidement di wax ni football local di wax ni demain fële nga xam te mooy stade Caroline Faye stade de Mbour moo ci daje ak Ndiambour stade municipal bu Mbao Gorée di ci daje ak Dakar Sacré-Cœur dimanche 9 décembre Alassane Djigo AS Pikine di daje ak NGB Ñaari Tali Aline Sitoé Diatta Casa Sport di dalal Génération Foot stade Mawade Wade Linguère de Saint-Louis di daje ak Mbour Petite Côte stade Amadou Barry équipe bi nga xamante ne mooy Douane di daje ak Teungueth FC et le lundi stade Lamine Gueye équipe bi nga xamante ne mooy Sonacos di dalal le Jaraaf de Dakar Ligue 2 programme aussi stade Amadou Barry toujours de Dakar Université Club di daje ak Africa Promo Foot Renaissance ak Union Sportive de Ouakam loolu toujours dimanche la à 15h à 17h dimanche stade 16h30 stade Fodé Wade Etix di daje ak Yego stade Ngalandou Diouf port autonome de Dakar di daje ak Guédiawaye FC le lundi Caroline Faye Kër Madior ak waa EG Fatick Amitié di daje ak FC Seneps et Jamono bu Fatick daje ak Jambar boobu match boobu dañ ko reporté. yow Mbaye Sène di ngay faral di dem si match yooyu yu bëree bëre. effectivement foot wala local da ngay joxe information. non foot local dinañuy dem foot local dinañ dem foot local xam nga léegi xawma soriwuma bien que Demba Diop moom ma gënoon jege. mais stade Léopold Sédar Senghor la nañ dem foot local c'est vrai que ne nag. ak période bi dafay af. moo tax dañuy sangu ba kii dëgg la mu nekk dëgg la foot européen les affiches en Angleterre Italie et Espagne. c'est vrai que y a des chocs en Angleterre ça sera demain à 17h30 fële nga xamante ne mooy Stamford Bridge les Blues de Chelsea reçoivent le leader incontesté Manchester City de Pep Guardiola ça sera demain Chelsea les joueurs de Maurizio Sarri très fort à domicile ñu ngi dajeek les Citizens mi nga xamante ne bii nii depuis que le championnat commencé na fële en Angleterre ration 3 la 4 5 que ce soit à domicile wala à l'extérieur ça sera un match extraordinaire demain Chelsea bu Maurizio Sarri di dajeek ak Manchester City bu Pep Guardiola en Italie tout à l'heure à 19h30 l'Inter de Milan de Diao Baldé Keita qui avait marqué la fois dernière 2 buts délivré une passe décisive week-end bële passé mu dugal 2 buts bien que génne nañ ko keroog mu budee c'est le joueur parce que dafay bëgg toujours du football mooy daje ak la Juventus de Turin nag moom mooy le leader du championnat d'Italie ça fait 5 ans mu ngi dajale li nga xamante ni moom mooy championnat bi di ko jël à 5 reprises d'affilée la Juventus de Turin qui sort dem daje ak équipe bi nga xamante mooy Inter ça sera un très grand match et en Espagne dañuy wax derby Barcelone ak équipe bi nga xam te mooy Real de Madrid mais le derby interne mooy maanaam l'Espagnol de Barcelone mooy daje ak équipe bi nga xam te mooy Football Club de Barcelone mooy c'est un derby catalan l'Espagnol de Barcelone qui reçoit le Football Club de Barcelone ça sera aussi dimanche fële en Espagne et juste pour rappeler que ni à cause des gilets jaunes il y a beaucoup de matchs en France yoo xam te dañ ko reporté la réception du Paris Saint-Germain face à Montpellier dañ ko pousse match Marseille bi aussi dañ ko pousse match Bordeaux bi aussi dañ ko pousse loolu lu ko waral moom mooy problème yi am fële France mooy gilets jaunes yi moo tax ba match yooyu noonu duñu am mais date yi wax nañ ko c'est à partir du 15 juste après trêve hivernale bi lay doon le 15 le 16 le 17 lañ ci la ñuy jéem a def match yooyu pour jouer ko lu ko waral moom mooy gilets jaunes yi actuellement rassemblement yi nga xam ne ñu ngi koy def foofu en France. ok mu nekk lu am solo Mbaye Sène gars yi nee na yaay Google Sport yoroo feuille di lire ci suuf da nga doon wax nii rek loolu moom da nga koy nangu Google Sport. non doyen yaa ngi fi. Mbaye merci beaucoup Mbaye Sène may rappeler ne yow yaay administrateur de sportinter.tv dañuy jàll léegi ci événementiel avec Vieux Ndiaye. Vieux Ndiaye yow yaay chargé d'organisation et de communication du festival Fashion Mode ñuy waxtaanee 4e édition Fashion Mode la touche de Jump Production moom lan la fas yéene indi ci 4e édition bi. bon tout d'abord maa ngi nuyu. téléspectateurs yëpp ak plateau bi di rafetlu seen jotaay. di rafetlu jotaay bi
Bon, Jump Production day dox ci la promotion du secteur de l'artisanat. Monsieur Vieux Dia bu mu ne téye bu baax micro bi rek nga xaw koo wàccee ñu gis kanam bi. Ok. Voilà, bon, allez-y. Jump Production day dox pour la promotion de l'artisanat. Quatrième édition bi bon dañ ko def pour jeunes talents yi bon sur le comme. fu mu ne maa ko doon teew bala nga dem teel ko micro bi bokk. boobu fa laa nar a mujjee ak moom de maa ngi lay teewlu di xool fan nga jëm fu mu ne nii. Ah ok xanaa añoo bi ngay ñëw. añoo bi ngay ñëw. voilà waaw tamit ñu bëgg a bokk ci 4e édition bi yow la ñuy déglu fu mu toll nii. allez-y waxal. ok 4e édition bi ñu ngi ko programmé suba demain le 8 décembre. Bon. fan. Kër Massar. waaw. Kër Massar. waaw. ñu ngi ko programmé Kër Massar ancien marché mercredi bi en face école excellence. waaw. dëgg la yéen defoon ngeen première édition ba tey ngeen di féete lii di 4e édition bi est-ce que région yi également dinañ ciy gis seen bopp ci genre événement yi. Bon waaw parce que parfois dañuy def tournée sur le plan national d'ailleurs Sadia def nañ ko comme Kolda Ziguinchor Diourbel Mbacké et Kaolack aussi. D'accord léegi programme bi naka lay tëddee lan moo nar a xew ci bésu suba bi. Bon bésu suba bi programme bi défilé la coiffure ak mode. Coiffure ak mode mais dina am quelques passages yu ay rappeurs ak quelques musiciens mbalax. Matin bi la wala le soir. Le soir à partir de 18h ba 0h. Entrée bi. Entrée bi 2000 francs la. 2000 francs la. léegi pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nar a bokk critères de sélection yi naka la jot a demee. Bon tout d'abord dañuy def benn pub au niveau de Kër Massar pour sélectionner ñu bëri après ñu def benn sélection quoi jël quelques à peu près 8 ba 10 couturiers comme 10 coiffeuses tamit bon ñu intégrer leen ci défilé bi. D'accord mu nekk lu am solo Vieux Ndiaye ñoom nag suba ñoom ñooy amal seen 4e édition fashion mode la touche de Jump Production ñu koy amalee fële ca Kër Massar dañuy dem léegi daal di yëri benn page de pub daal di yegg si waat. DTV indiwaat na lu am solo ci biir Happy Time mooy émission Salsa Folie. leen koy présenté di la señora Fatima la primera animatores de la salsa sénégalaise dina am ay pas de danse yu am solo tous les dimanches lay doon sur la DTV. Pour l'organisation de vos salons, foires, conférences, Escaf Event met à votre disposition du matériel de dernière génération. Des chapiteaux de plus de 1000 m², des tentes de 9 m², des tables et des chaises standards, des tables et des chaises VIP, des écrans plats de dimensions variables et des panneaux numériques. Escaf Event, c'est aussi vos événements clés en main avec du matériel de sonorisation high-tech et des estrades pour podium. Escaf Event, une expertise avérée pour l'organisation de salons, foires et conférences. Escaf Events, l'assurance d'un événement réussi. Dans le monde impitoyable de la haute couture,
Maria Gianni est toujours la meilleure. Va te faire voir. Elle exige la perfection sur son podium. Belle, c'est pour les top modèles, ce qui est loin d'être son Mais cas. ce qu'elle fait dans les coulisses est tout sauf joli. Ça devient de plus en plus chaud. Espèce de salaud! Il peut le faire en espagnol et en anglais. Arrêtez de me suivre comme un petit chien. Que faites-vous ici? Oh, vieille truie! Tu ne me fais pas peur, grand-mère. Elle est vraiment bonne à rien. Vous êtes vraiment une belle garce, vous le savez, ça? Faire la qualification et aller à la rencontre du métier de commerçant digital ou bien encore e-commerce. Il ne faut pas oublier aussi que toutes les régions ne disposent pas d'outils technologiques ou bien d'accès à Internet. Donc disons que le commerce de proximité est compatible en fonction de la région. Oui, ça dépend aussi du marché. C'est vraiment ce qui est assez spécifique avec... Njol Makka laay way lay lay la la lay la illallah Njol Makka laay way waaw waaw lay lay la la yaakaaru diine Njol Makka laay way lay lay la la lay la illallah Kama jasam batay dukul Seydina Muhammad Seydina Muhammad moo nu gën fuuf moo nu ëppoon di noon moo nu gën fuuf moo nu ëppoon di noon moo nu gën fuuf moo nu ëppoon di noon moo nu gën fuuf moo nu ëppoon di noon moo nu gën fuuf
macha allah neex na trop trop non seulement baat bi neex na waaye it li nga xamante ne moom mooy kaddu yi am na solo bu baax a baax mu daal di way ki nga xamante ne moom mooy Seydina Mohamed yàlla ne lépp lu mu bind bëri na waaye kooku de moo ca gën mu nekk lu ama am solo kii di Karim Zikroulah moom la ñu doon wayal léegi mu way nag ku ama am solo tonto Sala Bigué daanaka daf la yëngalati waat. waaw xam nga moom dafa xaw ma ku koy inspiré. mais la Muhammad Rasulullah rek moo ci war a topp. boo xoolee ni mu ko tegalee rek nga xam ni vraiment li muy def neex na gis nga nit. booy liggéey dara da ngay fexe foo dem amal ndam. lii mooy ndam. tey ku koy seetaan rek kuy seetaan rek bëgg nga. ñun ñi ci plateau bi sax am na lii parce que ay jullit lañu. ba pare li muy wax neex te li muy wax toujours gars yi koy tëggal der bi dafa dee. këll bi dafa dee bant bi ñuy tëggee dafa dee kenn kuy dund moo ci nekk muy doomu aadama bi di ci génne son buy dundal doomu aadama loolu moo la yàlla dafa fonk doomu aadama kon vraiment ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bravo daal man daal bokk naa ci kuréel gi dégg ngeen bind leen ma bokk naa bokk na kon léegi ci groupe Karim Zikroulah mu nekkoon son bi nga xam ne moom nga tuddee géeru géer yi bii du géeru géer yi bii nu mu tudd mooy njool màkkalaay way bi waaw mooy yaakaaru diine xam nga Seydina Mohamed mooy yaakaaru diine ñu ne njool màkk la ñuy way mooy air bi waaye buñ tolloo ci géeru géer ñi moom xam naa ne plateau bi dina dëgg la mu nekk lu am solo incha allah tout à l'heure dinañ ci yaatal dañuy jàll léegi ci info média avec Maymouna Niane Maymouna Niane dañuy jàll léegi sa première actualité muy Sidi Lamine Niass repose enfin à Kaolack le gala annuel des reporters reporté à une date ultérieure. mu nga kon Fatima comme ni nga ko waxee rek li nga xam ne moo jëm ci mbirum le PDG du groupe Walfadjri di Sidi Lamine Niass boobu ba léegi depuis mardi bi nga xamee ne la génn àddina ñu ngi gis topp information bi par rapport ak évolution bi ñëpp gisoon nañ li nga xam ne moo ci jotoon xew ak problème bi nga xam ne wala difficulté bi nga xam ne jot na am ci fan lañ koy suul ñii ne Yoff ñii ne Kaolack ba ñu ne finalement tey ji lañ ko yóbbu fi nga xam ne mooy këram gu mujj di nga xam ne mooy Kaolack mais avant loolu bu ñu jógee tey suba ci hôpital principal jaar na ci nga xam ne tamit foofu la sosoon donc Sénégal yëpp bëgg kër googu tamit di fa Walfadjri donc pour def sa dernière visite ni ki tey suba tamit mbooloom gu bëri ñëwoon apporter ko pour la dernière fois bi nga xam ne balaa muy dugg fi nga xam ne mooy këram gu mujj ngir rek ñëw delloo ko njukkal ndax liggéey gi nga xam ne def na ko fii ci Sénégal ñëpp teg ci seen bët looloo tax kon depuis mardi bi nga xamee ni moo nekkoon tiis bi nga xam ne jotoon wàcc Sénégal li nga xam ne mooy les jeunes reporters du Sénégal mooy convention bi chaque année ni nga ko xamee dañuy def li nga xam ne mooy seen gala annuel pour mën a kii wax ñi nga xam ne ñooy les meilleurs reporters du Sénégal ni ki tey jii kon la ñu waroon nekkal seen def seen soirée bi mais depuis lors ñu génnee benn communiqué rek ngir wane ni ñoom tiis bi jàpp na leen bu baax a baax comme ni nga xamee ni jàpp na Sénégal yëpp ak mboolem tasu ki nga xam ne mooy journaliste liggéeyee fii Sénégal wala sax bitim réew looloo tax ñu daal di annuler seen li nga xam ne mooy gala bi pour ba une date ultérieure ñu ne kon dinañ ko communiquer pour xam ban jour lañ koy amalaat incha allah ñu def lu rafet ndax daanaka tiis bi si ñoom it la dal Maymouna nga dalal fii it monsieur Ibrahima Bakhoum nekk journaliste formateur ngeen di waxtaanee média et nouvelle génération le regard des doyens. voilà comme ni nga ko waxee Fatima ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne jamono ji gis nañ ko doyen muy une forte présence de la nouvelle génération au niveau des médias donc tey ji amul booy dem li nga xam ne mooy ndaw ñi yoruñu li nga xam ne mooy média bi de manière générale ban gis-gis nga ci am. ndokk bi mu demee noonu parce que bu fekkoon ne dañoo ne ji ñi ko yoroon démb ak barki démb ñoo fi des ba tey kon foo lëg di jëm. yif kay loolu lu nekk dafay am ndaw yi nga xam ne ji ni ñu koy waxee borom karaw yu ñuul li kay bu ñu jëlee place borom karaw yu weex yi loolu noonu lañ ko bëggee di loolu mooy tax yi fi gën a dund ñun ñii dafa am ñoo xam dañ leen fi fekkoon ñu nekk suñuy mag. ñenn ñi matoon ñu ay nijaay ak i baay waaye terewul bañ ñëwaat defee suñu li ñu war a def ba pare di ko wéyal ba léegi am na ci loo xam ne ñu ngi koy commencé bàyyi
ndaw yi ñoo ko war a jël. mais lu ñu seetlu ci loolu mooy que les jeunes sont laissés à eux-mêmes tey jii dina bëri ci rédaction yi ngay dem maanaam doo fa fekk benn doyen parce que ay xale rek nga ci fekk mais comme ni koy faral di waxee ndaw baax na waaye tamit mag bu nekk ci ginnaawam di ko accompagner baax na bu baax a baax surtout ci métier bi ñu nekk di presse. donc dafa am mag ak mag dafa am mag ci at ak mag ci yàgg ci métier bi. am na ñoo xam ne naam ba tey mënuñ leen jàppe mag waaye ñu ngi am si expérience ci métier bi ñooñu mooy ñi nga xam ne ji man wala ñu toppoon ci man ñoo leen encadré bañ leen encadré bàyyi leen rédaction yi ñoom it ñu war a def seen wàll duñ wax mukk na ji ñi fi nekkoon bu yàgg ñoo war a continuer di fi nekk ba faaw kon bu boobaa dafay mel ni génération bi daf si diggante bi maanaam ñi nga xam ne ñoo tax suñu diggante ak yéen kon day mel ni ñooñu defuñ fi dara mënuñ dara te ñooñu mooy ñi nga xam ne ñun moom lañ leen bàyyee moom kay dañ def seen liggéey la cee des nag mooy ki ñuy boot tamit na neex a boot parce que li ma leen tooñee quoi yéen da ngeen a bëri xam-xam lool moo tax da ngeen a bëri xam-xam torop lu ñu wax ngeen indi ay jafe-jafe waaw ak it nag ña ngeen koy defal wax dëgg man mënu ma wax ne kenn mos na maa indi jafe-jafe mais waxin la comme dama leen di dégg parce que bu nekk maa ngi dégg luy xew ci rédaction yi léeg-léeg ma ooje ak ñeenti waxtaan ak ñoom ñu bëri daal dañ may xamoon ne xale yi daf ci bëri ñoo xam ne jafe dañoo boot lool kon côté boobu yaa ngi wax ci li nga xam ne moo jëm ci immunité bi waaw maanaam wàccee sa bopp ba mën a nangu critique voilà nangu ku la yilif nangu ku la waxal gis nga école de formation yi man damay boole di ci jàngale damay wax ne ji école bi daf lay defal benn rëdd rek bu fekkoon ne dégg nga wolof bu baax dama naan saaw la lay rëddal waaye bu saaw bi boo ci xasee bu dugg say pexey bopp mooy tax nga xam li féete wàllu ndeyjoor bi xam li tax nga féete wàllu càmmoñ bi mun na fàttali ne woon sa gannaaw xam fi nga jëm loolu école saaw la lay ubbil bu fekkee ne daf laa ubbil saaw wi nga bëgg a yem ci saaw wi rek sa métier du bokk te naka nga yem ci loolu mooy non jàngoon naa léegi jeex na c'est fini boo ma waxee may leen déedéet ñenn ñi dañuy indi ne leen man am naa diplôme yow amuloo diplôme naam métier bi jàng ko laaj na ko am ci diplôme it am na ci solo lool waaye dañuy wax ne métier la boo xam ne dafa ubbeeku moo tax ñu bëri mën nañu cee dugg du ñu jaar ci école naam man nag du ma xas école yi parce que ca lay jàngale ca laa génne ca lay jàngale kon man du ma wax ci école dara waaye du terewul ma nangu ne nit mën naa dem ba nekk journaliste bu fekkee ne amee na xam-xam feneen moo tax boo xoolee code bu bees bi dañuy wax na ji lenn ci fi ñuy war a sukkandiku ba nekk journaliste même boo amul diplôme bu génne ci école bi nga xam ne ji nguur gi def ko nangu na nga am au moins licence teg ci ñaari at yoo xam ne après dañ lay natt seet na fan ngaa dugg léegi nag loolu moo amul léegi nit ki dafay baabee ko fe rek amatuma pexe kan yéem naa lépp sottiwul rek naa ñëw nekk journaliste. pourtant am na ay journalistes yoo xamante ne ñu ngi ko doon appliqué parce que man je me rappelle ISEC amoon na journalistes yoo xam ne ñu siwoon lañ ñu xamoon leen bu lu yàgg sax ci média bi mais après dañoo ñëw ñu bokk ak ñoom première année deuxième année ba troisième année. am na ñu ko jot a appliqué mais sans que Maïmouna dafa ñëw foofu am solo xam nga journalistes yi nga xamante ne dañoo dem à la retraite dëgg la yéen dañuy wax ne mat naa bàyyi ci biim réew amaana na mën ngeen bañ a xaar ñenn ñi di ñëw ci yéen pour mën leen consulter mais boo leen dégloo rajo wala ngeen lire ci presse bi wala ngeen daal di seetaan journal ngeen gis naka sudul noonu seen xam-xam ak seeni at war na leen mën a may ngeen dem ba ci ñooñu daal di leen ne lii ak lii ak lii. loolu moom kon sa waxi bopp ngay wax. ku ne dama ne ku nekk maanaam non dama wax ne maanaam man bu may tontu. waaw su ma tontu yi bopp laa moom. waaw laajal yenn directeurs yi rajo yi. yenn directeurs rédaction yi yenn directeurs yi journaux yi. tax léeg-léeg ma jël suma téléphone oote ne sa waay lii kat du ko waxee nii loolu moom du ma ci jóg bu fekkee ne rek la nga jël loolu moom wàllu woowu maa ngi koy def ba léegi moo tax yoo xam ne yow doo jóg ci jàngale moom ba ne bés bu ne maa ngi ci mais loolu moom beneen affaire la jël suma téléphone oote def naa fi ay rajo ba tàyyi ba fi may wax yow nii jàpp naa ne bu ci mujj foog naa ne démb la war a doon démb am na ku ma woo ne ko lii nga wax ne du français mais ndaw ñi noo ko dul nangu. ñoo dul nangu critique yooyu. waaw bu ko defee man xam nga nangu critique yi ça dépend ci ki lay critique non ça dépend ci ki lay waxal. man ak ni mu la koy waxee xam nga fi mu nekk nii man damay wax ne ji comme mënu leen fi wax lenn ci métier bi lu ma xamul. fa ngeen ci jaar laa ci jaar jiitu leen ci bu yàgg. liggéey ci lu yàgg. di ko jàngalewaat seen morom yi nii ñoom laa kii donc am ak nitam ak mais comme ni mu ko waxee ak ni nga koy waxee. parce que day tàggat tamit dafay am nga fexe nit ki. nangu ba pare da nga koy dalal bu xelam daal
nga ne ko uyee sa waay lii moom du nii te it boo ko defee ñaar yu ñetti yoon bañ miin ko saa boo écouté fi mu nekk nii am na ñoo xam ne saa bu ma écouté sama téléphone ñu ne monsieur Bakhoum lan laa def lu xewati Mansour dafa mel ne loolu li koy mayee mooy yow ci sa bopp nga maandu ci seen liggéey bañ leen dëkk di xas tout le temps waaye ci biir rédaction dama wax ne rédaction bi moom fi nga xam ne mooy liggéey bërëbu liggéey koy am na koo xam ne wax dëgg moo la fa jiitu ci métier bi il faut nga nanga koo déglu waaye boo jàppee ne parce que li ma doon wax sànq ci diplôme yi daf ci am ñoo xam ne ji dañ naan man def naa école journalisme bu ma ñëwee xool ci rédaction bi koo xam ne deful école journalisme kooku du ma nangu mu xelal mu waxal ma alors que damay wax na ji métier bi ubbeeku tax na nit ki mën naa amee xam-xam feneen mën a bind lool waaye fii lañ koy organiser lu muy jàng bind parce que dama faral di wax na ji képp ku dem ba université mën ngaa bind waaye bind ni journaliste di binde da nga koy jàng jàng boobu nag moom léeg-léeg bu ñu leen ko waxee moom ngeen dul nangu waaye bu ngeen ko nangul gën a dellu gannaaw rek mais sànq da nga wax doyen li nga xam ne mooy ñu bëri ci ndaw ñi peut-être duñ leen ubbil seen buntu pour mën a ñeme yenn critiques yi wala yu demee noonu mais tamit yéen ci doyen yi des fois xale yi duñ leen ñemee jege ndax peut-être niveau bi yéeg na yéeg boo xam ne wala duñ leen sax doo ngeen leen sax ubbil seen kanam pour ñu mën leen wax seen jafe-jafe tamit da ngeen war a wàccee kii tuuti comme ça ba xale yi mën leen ñeme journaliste bi waaw bu ñemewul keneen koo xam ne journaliste la ni moom même bu dee bu ko motee bàyyi même bu ko motee lu mu ko mën doon maanaam non man waxeewu ma ci côté boobu sax mais nga dee ñëw yenn saa ñu freiné la wala quelque chose comme ça jànni la voilà ndax loolu gis naa ko benn du ñaar dafa la xam nga nee naa la kenn ku nekk sa bopp ngay waxal bu boobaa man ni may defee laa la mun waxee ak ñeneen ñu ma xam ne noonu la ñuy doxee waaye li ma bëgg expliquer mooy yëf yi nekkul na ji kay dafay toog xaar ñu waxal ko dafay tey jii bu defee benn affaire ñu leeralal ko ne ko du nii lu mu métti métti lu wax ji dëgër na ko nangoo ne moom ma toll ci jàng gis nga am na ñuy jàng métier tey ci beneen façon métier boo xam ne ji bokkul ak métier yi ñooñu lu nekk la ñuy dégg ci seen métier yi léeg-léeg sax patron bi jël yoo xaw a tàng teg ko ci yaram bi xale bi léegi nag ñu fii moom loolu amu fi waaye nag dañuy wax ne rédaction salle de rédaction moom il faut muy métti li tax muy métti du doon métti wu non dama lay suufeel mais c'est que nit ñi bés bu ne ñu ngi nekk ci pression maanaam actualité baa ngi fii li ma war a tey teng bi yow nga bind benn papier noonu du nii bu ñu la nee du nii ñaari yoon rek nga ne waaye kii def ma kii lu tax mu defa de alors que kii la koy fi la woon dafa la woon na ji du nii te bu fekkee ne ab journal la ñëpp a bokk journal bi bu baaxee ñëpp a ko bokk bu bonee ñëpp lay bonal bu boobaa nag il faut mu tàng lool tegal la ko nga nangu muy noonu nga bañ mu jël këyit bi sànni ko ci pañe bi dëgg la mu nekk lu am solo en tout cas si nga xamante ne ils sont très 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 ouverts ki ci mel ne Jean Meissa Diop ak ki nga xamante ne Yves Jacques Sow ñooñu moom sama xel day dem si ñoom à chaque fois mais aussi ñu wax sànq lu am solo mu mel loo doonul taalibe munoo nekk sëriñam Mansour waaw loolu la ñuy wax de anglais danaan practice make perfect nothing is taught unless it is learned mënoo def loo xamante ni jàng am nañ fi cours prof d'anglais maintenant pour revenir un peu au doyen Fatma dafa wax loo xamante ni lu am solo tout à l'heure mais dama jàpp que ni journaliste corps de métier yëpp mën nañ ci am nit ñi dem retraite mais dama jàpp un journaliste moom warul dem retraite man sama conviction personnelle la ñu ngi ci ba léegi voilà donc muy tey jii comme yaa ngi ci ba tey regard bi nga xamante ni moom mooy intitulé même li nga xam ne mooy mën moom lay def bi ngeen di xool ndaw ñi relève bi li ngeen fi bàyyi est-ce que yaakaar ngeen ci loxo yéen ko bàyyi attan nañ ko pour mën ko mener à bien port waaw xam nga kenn du jële ñëpp boolee ndoor benn jàll ne ñëpp nii lañ mel yëfi du atte génération mooy ne ñi juddu di at sàngam ba sàngam ñëpp ñoo bokk non mënul am fenn ñun ba ñuy jàng journalisme amoon na ñoo xam ne ñoo ko jàng door ak ñoom génn nañ fañ génne waaye ñun nawloowuñu leen am na ci am na ñoo xam ne ñoo ñu jiite woon ci métier bi defoon lañ def ñun bañ leen fa fekkee tamit nañ leen respecté suñuy grand lañ rek waaye xam ne ñii mënuñ ci di def dara dëgg la waaye ñun duñ leen wax ne ci grand mënu leen dañ leen dugg rek dëgg la waaye nag fu ñu wone benn affaire boo xam ne lii war nañu ne lii mosuñ ko xam
ñu topp ci. dëgg la parce mu que dafay nekk lu am solo. léegi nag ci fan la rek question de génération. damay bañ ñu foog ne ji yéen a xam nag yéen a oo waxtu wi ça il faut choisir ah il faut choisir waaw non loolu moom yéen a ma oo beneen yoon. xam nga émission nu muy doxee beneen yoon parfois temps bi da lay dab benn dab boo xam ne da ngay bëgg nit ki daane ñu nekk lu am solo ma bàyyi la nga daane wax naa sax may mu ne ku ma invité nii te tàggoo ma dootuma ñëw wax naa la ko c'est fini jeex na tàgg teel naa leen léegi si gàttal simplement rek mooy ne yëf yi moom bu kenn xeeb kenn. dëgg la du question de génération. jàppalante rek la mu kii ci xale yi tey am na ci ñu mën lool ñu ma respecté lool ñu ma xam bu baax. magu tey it am na ci ñoo xam ne nag buñ dee lootoon jàngit na baax. mooy wane ne du question de génération question d'individu la. dëgg la kon moo invité ci conditions yi nag dafa wax naa la ko teel a leer. wax naa la yaay suñu consultant ñun dañuy kontaan di la fi dalal à chaque fois mu nekk lu am solo monsieur Ibrahima Bakhoum ñu jàll léegi ci Koura Bokoum dans sa rubrique bien-être. Koura tey ngay waxtaanee banane nga indil ñu ay banane le fruit aux mille merveilles. effectivement Fatima tey banane la ñu waxtaanee mu nekk fruit nutritif boo xamante ne dafa important ci suñu bien-être. et que également bokk na si fruit yoo xamante ne moom la ñuy gën a utiliser ci àddina bi. c'est le deuxième fruit qui est plus consommé en France. Elle est riche en vitamine A, B6, C, E. Elle est riche aussi en fer, en zinc, en protéines, en magnésium et en calcium. mu nekk ay vitamines yoo xamante ne dafa indispensable ci wérgu yaramu doomu aadama. banaan tamit nekk na loo xamante ne dafa bari ay vertus comme ni ngeen ko gisee nii baax na ci ulcère dafay contrôler les nerfs dafay soulager l'acidité dafay protéger le cœur baax na ci stress baax na ci li nga xamante ne dafay améliorer la vision dafay prévenir le cancer baax na ci constipation baax na ci brûlure d'estomac daf koy jox énergie daf lay jox énergie soulager les nausées matinales plutôt baax na ci crampe dafay réduire le taux de cholestérol dans le sang baax na ci hypertension artérielle dafay diminuer le risque d'AVC. Badou da nga nar a jëlanteeg moom oui. waaw dafay diminuer le risque d'AVC baax na ci hémorroïde baax na ci anémie baax na ci ñi nga xamante ne aussi dañuy utiliser cigarette lu bari parce que daf leen di aider pour ñu bañ a ressentir manque de nicotine bi nekk ci seen biir yaram baax na ci li nga xamante ne aussi moo di comme ni ma ko waxee sànq cancer ak yeneen am na feebar yu bari yoo xamante ne li ci banaan baax na ci mais banaan tamit Fatima comme ni ma ko waxee sànq rek ñam bi nu mu amee solo noonu la pot bi également amee solo léegi pot bi ci boppam léegi damay wan téléspectateurs yi nan lañ koy utiliser pot bi parce que baax na torop ci côté esthétique. Koura Mansour mu ngi lay def signe de instant yi xoolatu la banaan bi rek mais Mansour te nga ñam tamit parce que sànq bi la yam allez-y xooli bi d'accord baax na ci côté esthétique Fatima léegi dañ koy jël nii lañ koy def jël pot bi ñun dañuy lekk rek sànni ndekete yow am na solo waaw parce que ñu baax comme genre Maymuna yi dañuy lekk banaan duñu xam pot bi njariñ bi daal di jël rek sànni te dafa bokk ci loo xamante ne tey jii boo ko doon utiliser di nga am doo am yenn problème de peau yi quoi comme nii te da nga koy daggatee. monsieur Ibrahima Bakhoum da ngay lekk banaan plus souvent je ne sais pas daan nga ko lekk point. ba léegi ba léegi foog naa ba démb. fruit bu neex la ak sucre nu mu sucré noonu. voilà effectivement léegi da nga koy dagg comme nii nu mu toll nii. nga jël ko appliquer ko sa visage nga appliquer ko pendant 30 minutes. non seulement dina refermer wu pores yi dilaté wu. ba pare dina dindi toxines yi nekk ci sa yaram bi yëpp. bouton yi tamit yi nekk ci sa kanam. dina ko dindi. en plus de ça dina raxas sa kanam ba mu set ba pare da koy rajeuniral nga am peau bu
am solo peau bu am éclat. ba pare dootoo amati benn peau à problème peau sèche yëpp daf koy dindi. te ni peau bi amee solo tamit noonu la comme ni ma ko waxee rek ñam bi tamit amee solo ci karaw parce que am na ñoo xamante ne souvent dañuy am karaw yoo xamante dafay chuter. day gaaw a damm. voilà léegi bu ñuy jël ñam bi di ko def comme sous forme de masque. ñu bàyyi ko ci pendant 30 minutes di ko def 3 fois ci semaine bi. dina dem ba seen karaw dina delluwaat ni mu meloon. ñam bi ngay jël kii ko def ko comme masque voilà mais baax na tamit ci perte de poids. ci perte de poids. voilà boo ko utiliser saay boo xiifee. boo bëggee perte de poids saay boo xiifee nga jël banane lekk ko di nga dem ba di nga perte de poids. dëgg la mu nekk lu am solo kon yéen ñii di faral di lekk banane donc gis ngeen njëriñ yëpp bi nga xamante ne banane am na ko donc ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax kuro xam naa 7 banane nga indi dafa mel ne wala 6 après dañuy def ji fii jaafa jëf waaw ñu xool kuy am ak ku dul am ñu jeexle léegi suñu deuxième événement ñu dalal fi ki nga xamante ne moom Mass nee na moom mooy borom sañse Sénégal mu nekk promoteur de la nuit du sañse Sénégal ñuy waxtaanee la nuit du sañse l'élégance dans toute sa splendeur Mass ñu ngi lay dalal bu baax nga wax ñu programme bi naka la fas yéene tëddee. bon asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp je me présente je me nomme Mass Diop plus connu sous le nom Mass borom sañse Sénégal nekkul c'est la première fois ou bien c'est la deuxième fois mooy ñëw fii maa ngi nuyu sama grand Sali Bigué di nuyu aussi tamit sama grand bu baax Nicolas di nuyu waa Guédiawaye mu jógee doomu Guédiawaye la doomu banlieue la ok juste aussi tey dañoo ñëw fii juste di yëgal Sénégal di yëgal aussi tamit waa àdduna bi suñu événement bu ñu organisé mu ci la nuit du sañse Sénégal mooy 3e édition la nuit du sañse Sénégal ñu ko war a def demain inchallah à partir de 20h au City Business Expo City sur la VDN oui ñu ngi ci amale si défilé bi day nekk défilé de mode aussi prestation aussi des artistes discours décoration et tout ça quoi. waaw nga ne 20h lay commencé ñan lañ fa ñoo fa fas yéene ñëw ci bésu suba bi. waaw aussi dañ si invité ay stylistes. stylistes yoo xamante ne ñu ngi fii ci banlieue bi ñu ngi ci banlieue am ñoo xam ñu ngi nekk bi Dakar ku si mel ni Tuuti Paris. ku si mel ni Tuuti Paris. benn femme la femme boo xamante ne dafa nangu liggéey gëm boppam Paris la nekk fa la basé mais dafa bàyyi foofu ñëw fii tëji fi atelier am comprends nga. ku si mel ni aussi Xaarim Seck Nawal Couture ku si mel ni Mouhamed Diatta Tadia Couture ku si mel ni kii Diawo Basifa Couture. entrée bi ñaata la et Diop Dakar Couture Ndenk Pikine sama dang. waaw les entrées c'est à 10 000 francs et 20 000 francs VIP. aussi dañuy gën aussi ay prévente c'est à 5 000 francs. d'accord ñu la ciy gërëm bu baax a baax donc nag nuit du sañse Sénégal 3e édition bi ñu koy amalee fële ca ex Sun City Business mu nekk suba si samedi bi à 20h incha allah ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax Mass borom sañse Sénégal tonton Sala ñu daal di dikk sa nag ci avis du jour. waaye avis du jour tey man sax dama leen ko bëggoon a may waaye xam nga dafa am benn góor gu ma doon waxtaan barki dem mu ne ma ku gàtt ñuul ñaaw du dugg ku gàtt ñuul ñaaw du dugg àjjana. ëpp na di. am nga ay mer. ma ne ko loolu ëpp na di. mais balaa ngaa taf gémmiñu sàmm da ngay xam mu wëlis. ñu téye góor gi taf ko ci miir bi xaw ko sonn loolu mu leen wàcc leen mu ñu wàcc mu ne ku gàttum xel ñuul xol ñaaw xalaat du dugg àjjana. muy baatu dëgg. moo tax nit ñi dañu rafetal xalaat yi leeral xol yi ba pare yéeneente jàmm. te ñaaw amul ku nga dendal mu dàq la rek moo la ñaawal ku wéet rafet. gis kat du golo bu mu jógee ndey photo wu ji romb maam ji ci ëtt bi maam ji ni ko foo jëm mënu ko maam damay photo mënu ko ñaata nga mënu ko 250 mënu ko indi mu jox ko mënu ko xool mu xool ko mënu ko nii rek lay mel. Bonne nuit. Bonne nuit à vous aussi, chers téléspectateurs. Je voulais vous souhaiter de passer un très bon week-end. On se donne rendez-vous lundi, Inch'Allah. Don jaajëfal ñëpp ñu fi dalalon. Ba lundi, Inch'Allah.